الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna wërngal képp fu ngeen mën di toll ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen balaq di leen balaq di sàkku ci yéen ñaan ak baluka di ñëwaat ak yéen ci niñ koy defee saa bu ne ci waxtu wi ñu bëgg ñu gisee fii ci daaray Touba Zingonia ci événement boo xam ne mën nañ ci moom lañ jubli mën nañ ko wax ne ñaari événement ñu moom la fas yéene waxtaane benn bi mooy bisu xasaayit bi nga xam ne moom lañ jëm la 25 décembre ca ñi ko def toujours fii ci daaray Touba Zingonia nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne ñi koy def xëy na duñ ne fii lañ ko roye waaye lu ci gën a bari fii lañ ko gisee ñaareel bi mooy kër gi nga xam ne mooy barab bi daara ji nga xam ne bokk mooy kër gi njëkk a sanc ci kër Sëñ Touba fii ci Italie muy tollu jamono yoo xam ne nag soxla lu bari ci ab liggéey ci wàllu defaraat ci wàllu yeesal ci wàllu ànd ak jamono ci wàllu modernisation ñu am tànk yuñ ci taxaw tànk yoo xam ne fas nañ ci yéene jëm kanam ci loolu it xam ngeen ne luy jëm kanam loolu dafa am lu muy àndal li muy àndal mooy maanaam am koom ak lu koy jëmale kanam ci loolu ci lañ fas yéene taxaw nag def ci ab jaayante jàngat ci woot ci mbooti jullit yëpp bu ko defee léegi ñu mën coo liggéey ni ñu ko waxee woon léegi la 25 décembre ci at mu ne ñu xam ko ci daaray Touba Zingonia mooy journée xasida boo xam ne moom la ñuy màggal ku tudd Sëñ Touba tudd xasida ku tudd xasida xam ne Sëñ Touba moom rek la am moom rek mooy li nga xam ne bokk na ci li ko gën a ñor ndax xasaa it yi bu mu koy wax bu ne ñaan lu mu cay teg day gën a màgg kon ba ngay dégg muy wax ne isaa katabtu su ma bindee rek lam cay teg lu rëy lay doon kon loolu teesu mën a waxtaan ñu ko 25 décembre te tudd ñu xasida te tudd ñu njàngum xasida waaye rawatina kuréel gi nga xam ne ñoo nekk fii ci daaray Touba Zingonia muy tuut tànk yi nga xam ne ñoom lañ fas yéene bàyyi ñu yëkkatul ñu tuuti ci xasida ba la ñu dugg ci waxtaan bi bismillah rabbi bima yasrahu hasana khafaja bijaye abdalima lillahi khalaja بما يسره أزهان خرفجا بجاه عبد الإيمان خلجا حمد لرب الكريم لا شريك له وصدري اليوم محمد صلوات الله في عليه في حسبه كل بكلام أدعو إله الذي هم المواهب لجلة خلق ما والترحم الخلق يا من جاد وبدا يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا
bis bu màgg la waaye bis bu tedd la waaye bis bu barkeel la it ndax dañoo gis ci yoonu murit mboolem bisi xasida yi ci woote bis boobu moo ci jiitu kon alhamdulilah bis yàpp nañ ni bis bu barkeel la bis boobu nag at mu jot dañ koy taxawal ren ji ñu fas yéene koo taxawal moom it nañ ko daan taxawale ci bu xëy xasida yi nga xam ni yu siiw la yëpp wala yi nu xam ndax xasida yi xam yëpp sax yombut waxuma laa di jàng yëpp waaye yi siiw yi nu xam te kilifa yi joxe woon digal ñu koy jàng yi ci yëpp dañ ci jàng ay lim yu fasantikoo yi ci ëpp dañ ci jàng jaysun waaye yee ca desit dañ ci jàng lu mel ni 28 arafi Tuuba ginnaaw bu ñu jiitalee alxuraan ba noppi loolee nag at mu jot nu koy amal waaye nu am ci yaakaar lool it ni sunu mbir yi jag yëpp tamit jage fii dara jiitu ci jagal googee bis boobee ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni mooy borom xasida yi dafa wax ni xasida yi lépp a ngi ci te li nga xam ni itam mooy karaama wala mooy mujisa bi wali yu di def te karaama sax Sëriñ Tuubaa moom moo ko tudd nde wali yu mujisa lañ ko xamal waaye moom karaama yàlla may na ko moom ay kéemtaanam yegg na ci noonu karaama te wax na ni karaamati xattu yaddi sama karaama dëgg-dëgg mooy sama mbindum loxo karaama ak Sëriñ Tuubaa nag ku ko wutal bis di ko dundal defe naa ni wàcc nga waaye loo ca yaakaar it war ngaa jàpp ni di nga ca jot te xasida yu barkeel yu baax yàgg na fi am lool ko mel ni Mouhamadou Bousseyri ku mel ni Hassan ñoom ñëpp ku ci ne la nga way lu barkeel lu baax la ba ca sun magi Sénégal yee waaye Sëriñ Tuubaa nee na xasaayid yi faaxat xasida di faaxat xasaayidil kiram sama xasida yi kawe na mboolem xasida yooyu te kat xasida yooyu si barke bu njëkk mag ñi lépp lu ñu daan faj ba Sëriñ Tuubaa feeñagul ba def xasidaam yi ci lañ ko daan faj lu mel ni xasida yi Cheikh Mouhamadou Bousseyri moom nga xam ni wenn bayit rek mag ñi daanañ ci digle lu baree bari te Sëriñ Tuubaa nee na xasidaam yi kawe na xasida yooyu waaye bind na ci xikma it ni sama taalibe yi digal naa leen ngeen di jàng ci sama xasida yi ndax xasida yi loo ci yéene rek di nga ko am loolu defe naa ni kawe ak màgg fi la mën a yem loo ci yéene rek di nga ko am kon kilifa yi nga xam ne sax yàlla defal na leen kasfu defal na leen xam ci xasida yi ñoom dinañ ci seetee ne xasida sàngam boo defee nangam am ko boo defee nangam am ko waaye sëñ moom nee na xasida goo mën di jàng loo ca yéene rek di nga ko am kon ko loolu mooy xasida yi te sëriñ bi waxaat na feneen nit ni kitaabati faaxat suyuxu tarbiya way naa faaxat suyuxu tarxiya sëriñ nee na xasidaam yi moo kawe na sëriñu tarbiya sëriñ bi jàpp ni tarbiya mooy sëriñ bi defar nit ba mu mel na mu war a mel tarxiya mooy mu yéegal ko yóbbu ko ci boromam te sëriñ bi nee na xasida yi kawe na sëriñ soosu kon defe naa ni Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom jaaxle woo ku lay gindi waaye jaaxle woo ku lay womat itam soo déggee ay waxam te mooy xasida yi kon xasida yi defe naa ni sëñ Modou lépp a ngi ci kon moom la ñuy dundal nag at mu jot dundal leen wu sell woo xam ni durus lay doon ginnaaw boo xamee ni waa kuréel ak waa rajas ñoom ñëpp ku ci ne dañ la may waxtu nga yëkkati waaye lim yu fasantikoo yooyu daal diñ ci jàng ñi ci woon ak ñëpp ñu teel a ñëw nañ ko daan defee suba teel fi la ñuy defe li si la yi gën a bëgg muy ndékki bu ñu pee daal di tàmbali liggéey boobu ba lim yuy mat ñu door a jàll ci leneen li nga fi waxit te xam naa ci kanam lañ ci ñëw moom bu soobee yàlla muy bisu jaayante boobu ngir doole yeesalaat liggéey bi salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf imaam waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi jéggalu sëriñ Abdou Mbacké dañ ko bëggoon a jox mu nuyoo waaye comme dafa jàpp mi ngi ci xasida yi mu fasaale ñu incha allah xëy na bu loxoom jàppee dañ ko jox moom itam mu yëkkati ay kàddu comme li leen ko waxee léegi rek ñu leen ko fàttali le 25 décembre ci at mi ñëw incha allah fii ci daray Touba Zingonia muy journée xasida boo xam ne moom la ñuy waaj moom la ñuy soññ moom la ñuy séentu loolu tax na kon ku tudd xasaay da nga ci tudd kuréel ku tudd kuréel sa xel dem ci Touba Zingonia ndax kuréel gi nga xam ne jàng mi jàng ci loolu seen njiit di sëriñ Mbàkke jiite moom lañ fas yéene jox moom it kàddu gi bu naaw bi mu nuyoo mbooloo mi mu def ab soññeem ak booteem rawatina bokki kuréelam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi fu ne ndax ñoom it ñu mën a bokk ci njàng mi sëriñ Mbàkke asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra munzilin wa xaabi xasbala wa xayra munzilin xabaabi basmala
salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi tifaaxa. maa ngi leen di ziar kenn ku ci nekk ci turam ak sattam tàmbalee ci nuyoo beeg ziar bi sunu sëriñ sunu jëwriñ Mbàkke mi toog ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu imam sëriñ Xaadim Touré di nuyu suñu jëwriñ sëriñ Diouf ak sama mbokk taalibe yi ma bokkal plateau bi. xam naa nag dañuy bañ a guddal rek ndax li ñu waroon wax yépp ci bisub le 25 bi jëm ci bisub xaside yi imam daanaka la ci ëpp wax na ko. damay tegaat sama baaraam ci fi nga xamante ni moo ma ci gën a ñor mooy waxtu wi daal ñëpp képp ku dégg kàddu gi rek jàppal ni mooy sa soññee ci pour nga ñëw ci bisub xaside bi 8 heures lañ ko bëgg a tàmbali ndax comme que dañ cee bëgg a toftale ab jaayante ci liggéey bu am solo boo xamante ni dañoo bëgg suñ daara yi ñu defar ko ba mucc ayib ba mu yaatu ba nga xamante ni dootu ñu soxlaa dem fenn te loolu jàpp naa ni fi mu ne nii fi jamono ji toll ñun ndaw ñi moom suñu yëf la donc xëy na bu ndaw ñëpp meloon ni man sax dinañ ni mag ñi moom toog leen fee dinu ñaanal rek dinu puus luñ soxla ngeen ñaanal nu luñ bëgg ngeen wër ni taf te naa ni ayca gaaw leen ñoon defe naa ni loolu mooy soññe bu njëkk bi di diggante xaside yi ak jëm ca bis booba xam naa ne comme que bis bi tàmbalee guñ ko kon xam naa dañuy daaneel suñu kàddu foofu rek bis buñ commencé ci jaayante bi après ñu dellusiwaat soññewaat ci ndaw ci incha allahu rabbi ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp. jërëjëf sëñ Mbàkke ñu ngi lay jaajëfal yooyu itam ci kàddu yu am solo yooyu di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di jaatal ñi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne it ñoo toog fi fas yéene ñoo ci waxtaan ni kon ñu ñëw ci li nga xam ne ni lañ ko waxee woon léegi ñu tuddee ko bisub jaayante nag buñ ko waxee dafay wund lu bari ci lislaam jaayante buñ ko waxee gis nañ ko ci saaba yi àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam jaayante buñ ko waxee xel yu bari dañ dem ci Ousmane ibn Affan mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool na ko ba yàgg mu ne ko Ousmane yaa def lii mu ne ko waaw fekk maanaam luñ juboon lu xëy na koom-koom manqué mu def ca loxo ba mu yéem yonent bi moo taxit mu dikk ko ca dig boo xam ne sëñ Tuubaa ngi koy wax ci xasaayit bi ne maanaam boo demee yomal xiyam juróom-ñaar fukki junni nit yu waroon dem sawara yoo xam ne Ousmane moo leen di ramm te loolu li ko indi lépp mooy jaawante di jaamu yàlla kon bu ñu waxee jaamu yàlla du ne rek julleegu woor ndax alxuraan da koy wax ne léegi maanaam jaamu yàlla nekku rek ci julleegu ak woor waaye mi ngi jëm ci jaayante googu na nga xam ne dafa diis ci xol diis ci jëmm ndax alal la koy def ak koom-koom boo xam ne bu ma ko moom suñu borom di nga may murid yi ay xol yoo xam ne luñ leen sant ci loolu ñu dem ci ñu fas yéene jaayante ci kër gi nga xam ne fi lañ nekk ne ma leen ko waxee léegi ci départ ba muy kër goo xam ne mooy kër gi njëkk a jënd ci Europe gépp ñu tuddee ko kër Serigne Touba waaye bala ñu dugg ci buntu jaayante bi dëgg-dëgg dañ fi ànd ak suñu jëwriñ yoo xam ne ma leen ko waxee woon léegi Abdou Diop mu nekkoon njiital kër gi xam lu bari ci histoire kër gi xam kër gi ni muy doxal buñ koy jënd mu nekk ci kanamam ban koy jëkk di fay mu nekk ci kanamam ba sha Allah ñu fay ko ba mat sax kooku yaakaar naa boo lañ fa ñuy dem ci biir jotaay bi ci mënuñoo ànd ak moom jëwriñ ñu nuyu la gannaaw bi nga ñëwal ñu ci rappel historique maanaam kër gi nañ lañ ko jëndee nu mu demee ba agsi fii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamina di sant sunu borom di sant itam sunu jëwri ñi nga xam ne si ñoom la ñu seqal liggéey bi di sant itam sunu imam di sunu sëriñ di sunu jëwriñ ci fànn yu bare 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 kon bi ñu santee rek ñu dellu siwaat di santaat bu baax ci sunu borom mi nga xam ne si moo ñu kattanal ba ñu mën a teewaat ànd ak bokki jullit yi fii ci liggéey boo xam ne si liggéey bu ñu tànn la di liggéey boo xam ne ci bu sunu borom gërëm la ndax weesuwul nga nekk ci liggéey ba seen yaakaar tey ak ëllëg taxaw ne barab bii sunu borom moomale na ko lislaam te loolu kenn ku nekk bari na ci mbooloo moo xam ne si fii la leen fekkoon sañ xarit muy sëriñ Mourtala mi nga xam ne si moom la ñu woowee góor yàlla mu taxaw fii ci barab bi jamono boobu muy yéeme lool nit ñëpp seeni xel jaxasoo mu xamal ne ni ñu barab bii day sun boobu borom moomale na ko lislaam loolu muy lu jafe kon loolu wax dëgg yàlla bu fekkente ne sun borom bàyyi nañu fi ñu di ci jàpp ba tey jii kon dañuy dellu di santaat sun borom xanaa comme ni ko Modou Gueye sakkoo rek ñu ngi leen di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne si ñoo jiite commission bii nga xam ne si ñoo ñëw wax dëgg yàlla am pas-pasub yëkkati liggéey bi ba comme ni ko sëñ Muntaxa di waxee rek bu mu laal suuf ñu fas ko yéene yëkkati ba du laal suuf ñu di leen ñaanal saa borom gën leen a dëgëral gën leen a kattanal ba yéene juñ ci am saa borom defal leen ci lu kawe njort ndax mbégte moom nga xam ne si jëmmi doomu aadama am na ko ci jàpp naa ne murit bu ne yitteem ak bëgg-bëggam mooy liggéey bi kawe njort te kon loolu ñu ngi leen ci ñaanal di leen encouragé
di ñaan saa borom mu gën leen a dëgëral ba yéene ji ñu ci am nag saa borom def ci la koy njort. kon barab bi kenn ku ne xam na ne sëñ Mourtala moomu nga xam ne si moo jógoon dugg ci réew mi jamono ba muy wax fii naan na ngeen wut ay kër tudde ko këri lislaam booba bari na ñoo xam ne si moom bu ñu ko déggee moom wax dëgg yàlla sori woon na ci ñoom lool waaye nag góor yàlla moom seeni mbir moo demee noonu ndax jàpp naa ne si ngooña ba nga xamante ne suñu borom dogal nañu dégg digal boobu nga xam ne si jëmmi Serigne Touba mu daan ñëw ci bitim réew di ñu jubbanti di ñu gàgganti soññi na kàddu yooyee rek li nga xam ne moom lañ daal di njëkk a jëf ñu di ci fàttaliku ay jëwriñ yoo xam ne si wax dëgg yàlla nekkoon nañ fi ku ci mel ne suñu jëwriñ bëgg Ceerno muy jëmm joo xam ne moom liggéeyu sëñ bi moom bakkanam la ci tegoon seen yitte daal di taxaw temm ci béréb boobu daal di am ndax da ko fekkoon moom mu ñoroon ko xomm ñu daal di wut benn béréb daal di koy luyee ca jamono yooyee ci jamonoy liira jàpp naa ne ñu jàpp béréb boobu daal di koy luyee daal di commencé nag di xeñtu béréb ba suñ borom dogal la ñu am béréb bii nga xam ne fi lañ toog nii muy béréb bu njëkk bi ñu daal di koy waxaale daal di koy jënd di ko fay diir bu néew lañ waxante woon ak ñoom wax dëgg yàlla bala ñu ca egg ñu daal di koy fay mu mat ñu wëlbatiku ne léegi liñ bëgg muy dañ koo bëgg yaatalaat googu nag suñu borom daal di dogal ay jëwriñ ñu jóg di dox ba xam ne si béréb bi moom lu mu gën a yaatu rek ndax jamono day dox ndax kenn ku ne xam na ne kenn ku ne ci ñun ñii boo fi nekkoon sa jëmm nga fi nekkaloon léegi ñu dem ba suñuy doom fekk ñu fi suñuy sët fekk ñu fi ak suñuy jarbaat fekk ñu fi kon ñu xam ne kon kër bu ku yokk lool fi wax naan boo yokkee dépasse boo yokkee mbooloo yokk dépasse kon ñu daal di xam ne nag barab yi itam dafa war a yokkuwaat kon loolu ci lañ wax dëgg yàlla ñu daal di jaajuwaat xam ne barab bi moom lu mu yaatu xeeb nañ ko ci la ñu wax dëgg yàlla ñu di ci jaajëfal it suñu jëwriñ ñoo xam ne si duñ ko fàtte ci liggéey bi muy Ousmane Diop bëgg ñu di ko wax Ousmane Diop Taysir mu daal di jóg taxaw ànd ak ñoom àndaloon ci liggéey bi ñu wëlbatiku fexe ba jënd beneen barab boo xam ne si nga xam ne fi ñu amoon ñu jëndaat yeneen ñaaram dolli ko ci ñu daal di am ñetti lañ amoon nga xam ne kon bu ñu amoon bu fekkoon dañoo amoon 300 mètres dañoo mujj dem ba am kon 900 mètres kon loolee ñu daal di xam ne kon foofu la liggéey bi toll woon ñu daal di taxaw temm ca barab booba mu di ci nekk di ci ànd ak ñun ñu ànd kook moom itam ba suñ borom dogal mu jël ko jox ma samay loxo ñu continuer ànd liggéey bi ba suñ borom dogal ñu fay foofa ba mat léegi nag li nga xam ne si moo taxaw muy barab bi ñu fexe ba mu dëppoog l'islam dëppoog normes européens yi ba nga xam ne si wax dëgg yàlla képp ku fi dugg dana xam ne li nga xam ne moom la suñ borom bëgg ci barab bi mi ngi fi waaye autorités yi itam duñu mën a xeeb ci genn wet ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne si l'islam da koo sopp l'islam sant ko kon nag bu fekkee dañoo jël kenn koo xam ne si wax dëgg yàlla mu nekk ci suñ biir xam-xam bi mate ko pos-pos bi mate ko yitte ji mate ko muy Serigne Khadim Sall ñu jiital ko ci suñ kanam ànd ak moom itam kon dañuy am yaakaar ci ne lii ci kanam am nañ ci yaakaar ju wér joo xam ne si fi ñu toll itam dañuy xam ne ci kanam rek la jëm kon ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Modou Guèye xanaa di mboolem ñi ngeen bokkal liggéey bi ñu dee jaajëfa rek di ñaan suñu borom eggali yéen yi bi ci barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf jërëjëf jawriñ ñu ngi lay sant yow tamit ndax wax dëgg yàlla ndam munul weesu yaa yoroon yëf yi ba jëlee ko fii bañ fay ko ba mat ci sa loxo nga teg ko ci yeneen loxo it ba përbëlti ko àndaat ak ñoom ci seen ginnaaw di leen gungewaat kon def ci doon baax téléspectateurs yi ñuy seetaan ndax nit ki boo ko woowee ne ko dañuy jaayante wala dañuy woote laaj dara il faut nga leeral ko li ngay laaj bu ñëwee fu mu ko jëmee moo tax ñu waxoon jëwriñ mu def rappel historique pour ñu xam ne kër gi fii la jógee ba jëm fii bi mu agsee fii it am na lu mu des am na lu ñu def waaye am na leneen lu desaat loo xam ne war nañ ko def ci loolu bala ñuy dugg ci biir dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy coordinateur de commission relation projet de restauration de daara ji mooy maanaam kuréel gi nga xam ne ñoo ëmboo ngir mën a defaraat yeesalaat barab bi te ki leen jiite di Serigne Khadim Sall mi nga xam ne moo nekk ci bopp kuréel gi depuis avril 2022 ci at mi ñu nekk ñun nuyu ko ziare ko tadagal ko ginnaaw nuyoo bi it maanaam ñu bàyyi ko mu dikk ak ñun ci maanaam li nga xam ne xëy na day demee ne lu jëwriñ defoon rappel historique waaye cette fois ci dañuy wuute ndax jëwriñ daf doon wax maanaam kër gi niñ ko jëndee waaye moom dafay ñëw ci waxal ñu maanaam li nga xam ne moo weesu ci kër gi fi mu nekkoon ak ba bi ñuy accès 2 avril 2022 bi nga xam ne moom la tegu ci loxoom bu ko defee ci loolu la ñuy mën a xame ci liñ jëm lu tax ñu jëm ci ak luñ ca jëmee suñu Xaadim asalaamaaleykum. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom daar
ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp ñu teew fii ci plateau bi jaajëfal sëñ Modou ci kàddu gi nga ñu jox tàmbalee nuyoo bi sëñ Modou yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ñaar sunu jëwriñ ji sëñ Modou Mbacke set si sëñ Abdourahmane mu Daaru Moxti borom Daaru Moxti di ziar jëwriñ ji ak sëñ Xaadim Touré di fi teewal kilifa yi nga xam ne ñooy fi daara ji di rafetlu ci laaj bi nga laaj Modou waaw ci tolluwaayu liggéey bi ndax bu ñuy wootee lu mel ni jaayante le 25 décembre toftal ko ci bisu xasaay bi daa am lu tax li tax mooy lii ñu jëm nii dañ cee soxla mbooloo parce que liggéey bi daa toll foo xam ne ba ko daara ji jëlee teg ko suñu loxo ba léegi ay jéego ñu ngi ko ciy dox lépp lu jëm ci wàllu administration ak lu jëm ci wàllu volet structurel ñu ngi ci doon jéem a doxi jéego di def ay pexe ba lépp li nga xam ne murid yi nekk Bergamo ak yi nekk Italie bëggoon nañ ko muy ginnaaw comme ni ko sëñ Abdou Diop waxee bi ñu amee ñaari barab yi nga xam ni bii ñu ngi ko am ci 1997 bee ñu am ko ci 2013 ñu fexe ba boole ko mu doon benn loolu nag ay pexe la laaj parce que kenn umpalewal ni boobu biñ ci commencé doxul ci bi fi sëñ Abdou nekkee léegi amoon nañ ci ay gàllankoor yu jafe yoo xam ni wax dëgg yàlla pour am documentation yi nga xam ne mooy yi jotale mbir mi ba liggéey bi mën a def ni ñu ko bëggee maanaam mooy ni ñu koy woowee xëttale te baat boobu ñu gën koo miin doon na ay jafe-jafe yoo xam ne jànkonte woon nañ ko fi ak commune bi waaye yàlla mi nga xam ne dara teewu ko loo gis rek ci àdduna daa am ay pexe boole ñoo ko benn waajoo xam ne ak italien la ñu ciy liggéey di seeti pexe di seeti solution ba yàlla defal ñu benn bunt bi nag weesuwul lu dul li ñuy woowee piano governo territorio mooy ñu gënoon koo xam ci cambio destinazione d'uso parce que ku xam ni barab bi bi ñu koy jënd li ko taxoon a jóg mooy zone industrielle la zone industrielle nag bariwul fu ñuy nungu ci Italie ay nit di fa daje muy barab yi nga xam ne muy ñetti barab yi nga xam ne daara ji da ko moom muy bii ak fi ñuy waxee fu bees ak fee yi nga xam ne jamono yi moom la ñuy tuddee barabu waañ wi bi nga xamee ni nag xam nañ ni situation barab yi moom uso industriel la jóg ñun li doonoon suñu pexe mooy jóg xool ba xam ne dinañ am yeneen solution yoo xam ne dinañ ko mën a def ba wëlbati destination d'uso boobu am ci loo xam ne dinañ mën a def foo xam ne nit ñi dañ fay daje loolu nag ñu ngi ci doon liggéey ba ci avril 2022 bi nga xam ni mbooloom kuréelu daara yi jël nañ liggéey bi teg ko sama loxo ma ànd ceeg yenn jëwriñ yi ñu ciy dox di ci lijjanteeg géomètre bi ba am benn bando boo xam ni Regione Lombardia da ko tijji ko nga xam ne dinañ mën a doon lu ma ko mën a waxee ci olof porox ndoll la goo xam ni dinañ ci mën a jaar ba li nga xam ne moom la ñu bëgg muy restructuration nag bu ñu koy wooyee bu ñu koy wax ci wolof mooy maanaam yeesalaat defaraat nag mi ngi aju ci ñu wàcce mur bi gën a yaatal barab bi nga xam ne day nekk benn salle unique dolli ci yeneen espace yoo xam ne espace service la li ci gërëm sëñ Abdou Diop tamit lool ndax liggéey boobu moom daanaka lu mu tàmbali woon la ba dox nañ ci ay jéego yu bari bi ñu àndeek géomètre bi nga xam ne mooy finance yi te mu mës a ñëw fi benn bis ci daara ji ci benn réunion assemblée générale ñu seet pexe yooyu nga xam ne région de Lombardia daf ko offrir ñi nga xam ne dañoo am ay barab bëgg koo changer dañ ci doxee ba gis ci ay jéego ni gis nañ ni maanaam li jëm ci biir liggéey bi ci biir barab yi am na luñ ci mën mooy suñu neexee ni commune bi ñun dañuy defaraat barab bi am na neen parce que ñun ñoo ko moom bu ñu neexee ni dañuy changer toilette yi bu ñu neexee ni fii dañ fi yokk bureau loolu nag mu am procédure administrative boo xam ni géomètre bi moom moo koy def moom moo ko mën a lijjanti léegi nag ñu dem mu préparer documentation yooyu bañ déposer ko commune loolu bi ñu ci amee autorisation dañoo dem ba ci biir pour gàttal rek am leneen loo xam ne daf ñu coy dab li ñu ci dab mooy barab bii nga xam ne moom la ñu toog ni bis di ci def plateau bi ñun xamuñu ne woon ni ndeke boobu cambiare nañ destination d'uso bi yàgg na depuis 1997 ba daara ji fayoon na ci lu toll ci 20 millions di lira defe naa sëñ Moustapha Dieng nga ko defoon ak benn avocat bu ñuy woowee Roberto sant bi damaa rëcc loolu nag doon xéewal goo xam ne dafa toftalu ci mbir mi xéewal gi li mu toftaloo mooy li ci des mooy ñun li ñuy xalal lijjanti mooy bu ñuy cambiare destination d'uso wala PGT bi barab bële rek lay doonatul barab bi parce que barab bi moom féete na boor kayit yaa ngi fi mi ngi ci archive commune bi te doon loo xam ne tamit
ñu nekk ci commune bi defe naa am na ñu mu umpoon ñun ñu nekk ci daara ji am na ñu mu umpoon waaye nag mbir moom comme boo ciy dox ci liggéey Serigne Touba da ngay dox sëñ bee lay gën a dimbali ñu ciy gën a dox li jëm ci restructuration bi li les restructuration bi daanaka moom yomb naa expliquer maanaam salle bi dañ ni dañ koy yokk bismillah waaw bismillah salle bi ñu toog nii dañ ne dañ koy gën a yokk parce que booy xool superficie daara ji mi ngi toll ci ñetti kapanoone yi mi ngi toll ci 590 mètres carrés pestable mooy maanaam fi ngay dëgg sa tànk bokkul ak superficie en hauteur yi nga xam ne moom la ñu def loolu dañ ni dañuy daaneel mur bi comme ni ñu koy waxee toxal service yi yenn yu góor ñi fële ca fond ba ca ginnaaw yu jigéen ñi ñu maintenir ko ne de fait que salle bi au lieu que muy nekk L côté ba la ñu féete ne la ci barab bu bees bi ca féete ne via Venetia bi foofu la ñuy yóbbu lu mel ni service yi salle de réunion yi ak bureau yeeg yu demee noonu ak fii nga xam ne mooy barab bi nga xam ne moom la ñuy yesale téere yi ak salle stampa bi li ci des nag doonub salle boo xam ne dañ koy def mais nag étape boobu daa am beneen étape bu ko jiite mooy cambio amianto moo ci nekkoon amianto boobu nag dafa am société yoo xam ne ñoom ñooy def rimotionné bi ak smaltimento bi ak relevé bu ñuy tàmbali woon liggéey bi nag bu yàlla dogalee bañ dem bay tàmbali liggéey bi tamit foofu la ñuy tàmbalee cambiare tetto bi ba noppi doog a dugg ci liggéey bi brièvement daal sëñ Modou defe naa noonu laa la ko mën a expliquer des na détails yu bëri yi nag yoo xam ni moom da dul xaj ci plateau bi pour ñu koy mën a expliquer waaye ci gàttal daal noonu laa la mën a expliquer étapes yi nga xam ni fi lañ toll muy le côté administratif yi nga xam ne ñu ngi ciy dox ak géomètre bi le volet structurel nag nga xam ni mooy exécution travaux yi ci lañ jëm nii loolu nag moo waral bisub jaayante bi exécution yi nag moom mooy liggéey bi li nga xam ni mooy imprese yi mooy premier li ñuy wax primo colpo di martello bi nga xam ne moom moo war a am na nu ñu ko programmé mais nag dañuy bàyyi ba ci kanam comme ça bu ñu développé débat bi ñu mën cee dugg ak li nga xam ne mooy volet financement bi jërëjëf. jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral bi ci biir xamal nga ci ñu ne maanaam mbiru sëñ Tuubaa li ñu koy waxee rek maanaam de tànk kanam lay am waaye amul tànk ginnaaw ndax ku dem loolu yaakaar ne xaalis bu bari dina génn fekk barab bi nga taxaw ndekete li nga ci waroon a fay nga ko ba pare léegi door koy fàttali ko kon loolu it ci mbir mu la xewal la bi waaye it gis jàng nañ ci biir ne ndekete maanaam du lu yomb du loon léegi du lu doon joni parce que niñ ko gisee ci jàngat bi yu bari dana ci génn dem na ci li nga xam ne moom lañ ci jàngat mooy jël son civil wala son non affidabile yóbbu ko ci yoon affidabile ak nuñ ko mën di tuddee ko mu ko maanaam càmbaraat bu bees lay amaat baaxoon ndax ku ne xam na ne daara ji xar kanam bi mu taxawee fii de bokkut ak xar kanam bi nga xam ne moom la war a taxawee gannaaw bu liggéey yi ak yo daañ ci ñëwaat ak yow incha allah ci kanam desaat rek ngir ci buntu journée xasaayit bi nga xam ne moom it ci lañ nekkoon nga xam ne 25 décembre ñu leen ko fàttali fii ci daara ji dañ ci ànd ak suñu kilifa gu mag Baye Sidi Fall moom it ci li nga xam ne wàllu jottali wàllu soññee wàllu woote ndax am na ñoo xam ne ku leen woo ca na nga leen woowee danañ ñëw itam moom it am wooteem incha allah Baye Sidi ñu ngi lay ziare di la bàyyi yow itam nga jël sa wàll ci bis bi ak woote bi nga xam ne moom ngay woote ci bis yu na xasaayit bi nga xam ne fu waaye mën a nekk parce que yéene wuy si incha allah aouzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yi àdduna war nga kap ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara mu mel ni xam naa comme ni ko Serigne Modou waxee ñuy woote lu rëy di ko wootee fu rëy ndax loolu mooy lan mooy bis bi nga xamante ni mooy bisu xaside yi waaye tamit ñu am nañ ci laxas muy ku nekk xam na ni fii ñu nekk barabub lislaam la ndax ñëpp dégg nañ ko góor moomale na ko lislaam kon képp ku dib julit ñi ngi lay woo ci bis boobu muy bis bu rëy nag boo xamante ni yaakaar nañ ni 1997 ba tey ñi ngi amal bisu xasida jàpp ko le 25 décembre di ko amal ba tey adduna bi yépp di ci roy kon muy bis bu rëy
di kër Serigne Touba gi nga xamante ni wala boog karuk l'islam gi nga xam ni moo jëkk ci li ñu xam ci Europe kon mu nekk loo xamante ni woote bu rëy la bis boobu nag ñi ci woo ñëpp di ci woo tamit suñu mbokk torox yi nga xamante ni ñun lépp lu ñuy yëkkati ñoom ñoo koy àndandoo di ko defandoo ndax barab bi wax nañ leen ko barabu lislaam la comme ku dib jullit kenn wala ci noonu ndax Serigne Mourtada nag lépp lu ko waaye mos a wax boo ko waxee sax ni ko Serigne Touba nangam mun la mooy lislaam ndax Serigne Touba mooy lislaam kon nag muy bis bu rëy boo xamante ni képp ku dib jullit ñi ngi la ci woo waaye nag mu mel ni niñ ko waxee dañoo war a beesalaat barab bi solo ko mbubb moo xamante ni moom la war a méngool te nag bunt yi ñu ci jafe woon yàlla ubbil nañ ko kon nag dama ni képp ku di jullit xamal ni bunt yi ubbeeku na bunti xiiwal la ñun ñëpp nañ ci ñëw sóob ci suñu loxo ngir yàlla mbir mi egg loolu nag bu ñu dajee le 25 décembre danañ leen leeral lépp ndax nag wut nañu commission boo xamante ni ñooy saytu loolu te nag bisub xasida bu ñu ci àggee loolu lépp danañ leen ko gën a leeral ba képp kuy ñëw na nga ko fanoo faggu ko ndax nag lu baax foo ko dégg sóob ci sa loxo te xam ni loola jàppal ni mooy faj sa aajo ndax maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ndigal moom la nga mujjee jot rek jàppal ni mooy faj sa aajo kon nag murit yi ak julit ñi jaaju leen te ñun ñëpp ñu waaj bis ba ndax nag bisu ngëneel la kon ñun ñëpp daal ñu ngi ci séntu dama ni bu ko kenn bàyyee kenn ndax aw yiw ak lu baax ku nekk ko bëgg tey ku ne na ko yéene sa morom ñun ñëpp ñu soññante képp ku dégg kàddu gi nag jàppal ni yow ci sa bopp lu mu néew na nga ko wax juróom-ñaar fukki nit yoo xamante ni yaa leen koy wax boo ko defee rek jàppal ni yiw wuñ ca am da nga ko ca am ndax lu baax moom foo ko yëgee siwal ko kon nag mbokk yi bis baa ngi noonu bisub ngir waajal te teel ci ñëw kon daal sëñ Modou loolu moo doon kàddu yi di wax ni nag ñi ngi ñaanal képp koo xay yaa ngi ñuy seetaal aajo boo am yàlla ko suñu borom saafara bi jaahi nabi sallallahu taala alayhi wa sallam barke suñu mag ñu baax ñi barke Seexul Xadim mucc ko ànd ak xiwal yàlla nañ ko suñu borom boole defal. jërëjëf Baye Sidi mucc gu ànd xewal yal na ko suñu borom defal du ñu ko bàyyeek kenn ñu nit fa suñu ko yónnee ak bàyyeek fenn kon yéen ñi seetaan Touba Zingonia TV fii ci daaray Touba Zingonia bis bangoog le 25 décembre 2022 muy bis bi nga xam ne mooy bisub xasaayit bi nga xam ne moom la ñuy jagleel fii ci daara ji kon képp ku man képp ku am jot képp ku mën a ñëw ku mën a jàng ku mën a joxe addiya ku mën a liggéey muy mag muy ndaw di góor di jigéen ñun ñëpp ñu ngi leen ci woo ñu dellu si tey ngi ñu ko xamee rek ci suñu ñaareelu thème bi mooy ni ñu ko fa bindee rek ci nga xam ne maanaam bisu jaayante xëy na suñu opérateur bu fekkee mën nañu ko wane ci flyer bi ki ngi téléspectateur yi nga xam ne ñoo koy seetaan nga xam ne moom lañ tuddee yeesal kër Serigne Touba muy bis boo xam ne buñ koy def dafa am lu muy àndal li muy àndal mooy koom lay àndal koom moomu nag ci lañ bëgg maanaam képp koo xam ne fas nga yéene sa man am àgg na ci sa yor àgg na ci sa yéene àgg na ci ñu fas yéene buntu yi nga xam ne moom lañ fas yéene joxe pour ku bëgg a dugal buntu yi mi ngi nekk nii mi ngi nekk BCC Cicerano banque Credito Cooperative di Cicerano IBAN bi mu ne ñu ko won ci flyer bi mu nekk 88 R 088 99 52 89 00 24 0521 je rappelle waa régie bu fekkee mën nañ ko teg ci kanam ko téléspectateurs yi nga xam ne dinañ ko mën di gis wala ngeen jaar ko ci yeneen jaarukaay yi bu ngeen amee Orange Money wala ngeen am Wave mën ngeen koo jaar ci 00221 77 84 85 907 00221 77 84 85 907 adresse bi nekk via Verona numéro 7 ci Cicerano Zingonia ci Touba wala bu fekkee ne it am ngeen ñi ngeen xam ne da ngeen amoon carte membre bu ngeen di yeesal ngeen yeesal seen carte membre ñu fàtte na information képp ku ko ci bëgg it bu fekkee ne léegi mën nga koo jot mën nga woo ci Serigne Moustapha Mbaye numéro am nekk 00 329 894 694 4 329 894 694 4 wala nga woo Serigne Modou Diouf moom it toujours 00 339 392 317 18 65 Serigne Modou Diouf je répète 00 39 392 317 18
65 loolu mooy information bi nga xam ne moom lañ bëggoon a joxe pour ñi nga xam ne mbokki jullit yi fu ñu mën di toll fu ñu mën di nekk képp ku ci bëgg a def saw ñaq rek incha allah bunt yaa ngoog bunt yooyu boo ci jaaree rek incha allah dañ ko ni leen ko waxee woon léegi liggéey la bu rëy bu mag boo xam ne du loxoy neen moo koy yor waaye koom-koom moo koy defar koom-koom bi nekk fi muy génne ak li koy génne ci lañ fas yéene ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Omar Diagne mi nga xam ne moo jiite comité de finance bi ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñooy saytu koom mi luy dugg ak liy génn ci ñoom lay jaar ngir ba yi nga xam ne it maanaam ci lañ fas yéene liggéey ci seen loxo lay génn Serigne Omar ñi ngi lay nuyu di la ziar buñ gisee ni Serigne Khadim waxee léegi maanaam liggéey bi nga xam ne moom la taxawee moom wax na li nga xam ne mooy plan de restructuration niñ fas yéene defaree waaye mu des ci yéen nag ñoom buñ àggee administrativement ba pare ci yéen nag wàllu koom-koom mi yéen a ko fas yéene teg ko ci seen loxo yéen nu ngeen fas yéene tëdd ak wàllu koom mi. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa jërëjëf sëñ Modou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu moo ngi nuyu mbokki julli yi ñu seetaan fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu di la ziyaare xam naa ko gis jataay bii xam ne am na lu xew lan moo xew jaayante bi kañ la le 25 décembre fan lañ koy defee daaray Touba Zingoña ki nga xam ne ni moom lañ njëkk a jënd fii ci Touba ci Italie tuddee ko daaray Touba Zingoña comme ni ko suma mbokk yi fii jëkk a jaar waxee jërul ñu ciy dellu waaye li bëgg a wax daal ñoo ngi ciy woo mbokkum jullit ku nuy dégg ku ni sunu kàddu ñoo ngi la ciy woo di la soññ ci liggéey bi nag ni ñu ko fas yéene doxale mooy comme ni ñu ko waxee ci jaayante nag day loo xamante ni day lu am solo ndax jàngkat yi war nañ ci ay leçon yu baree bari waaye liñ bëgg a wax daal ñun soxla nañ 1000 murit lan soxla murit bi li soxla ci yow mooy 500 euros 500 euros bi nag nii lañ ko bëggee yaay seet noo ko mën a joxee bu fekkente ne mën nga koo joxee 500 euros bi benn yoon baax na su fekkee da nga koy dagg-daggeet baax na su la neexeet nga dem ci sa banque nga def 50 euros par weer ba muy 10 mois wala 12 mois su ko defee bu boobaa danañ jot ci xaalis bi ni ñu ko bëggee comme ni ko Serigne Modou waxee ci IBAN bi ak carte Orange Money bi yëpp mu ngi yemb ne noonu li nga xamante ni moom lañ bëgg daal mooy 500 000 euros yoo xamante ni ci li ñu koy téye benn yoon ci suñu loxo man cee commencé liggéeyul Serigne bi liggéey bi nag buñ ko commencé dañoo bëgg balaa am ñetti weer wala ñeent mu pare moo tax ñu ne nañ ko def jaayante bi ni ñu koy defee nag mooy noonu ñu ko waxee rek képp koo xam ne yàlla mën noo la ko nga dem ci sa banque yaa xam noo ko fayee bu la neex nga def ko par 40 euros par 50 euros par 100 euros ba nu mu mën a mate rek ndax nit bu ñu nee 500 euros ku ko dégg da nga naan 500 euros day xaw a diis waaye nag néewuñu la 500 euros bi nga daal di ko joxe léegi waaye yow yaay seet ni nga ko mën a jaayantee balaa mat at sa 500 euros bi mat loolu daal laa xam ne ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk rek ñu ngi la ci soññ di ci tàllal loxo ñépp nag bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne yàlla mën noo la lu ko ëppit nga def ko ki nga xam ne yàlla mën noo la loo xamante ni itam loola la sa doola tollet loolaat xeebuñu ko nga indi ko te ñu jàppale ñu ci liggéey bi ñu ngi wàccee kàddu yi foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëriñ Omar Diagne ci ni nga ko leerale ñu fàtt rek mbokk yi seetaan Touba Zingoña rajo TV di ngeen ko xamante ni journée jaayante bi nga xam ne moom lañ jëm nga xam ne incha allah dañ ko wutal bis jaayantey la doon nga xam ne ci la ñuy woote tey dañuy def li nga xam ne mooy lancement bi nga xam ne journée jaayante bi nga xam ne moom la ñu war a jëm si ca buñ ci accès incha allah danañ ko wax woo ci mbokki taalibe bi yëpp mbokki jullit yëpp ni ko sëñ Omar waxee nga xam ne maanaam mbokkum taalibe mu ne boo ko mënee sas nañ la nangam waaye ki nga xam ne it xëy na yàlla dogal ne mënul sas woowa it ci buntu yi ñu wax léegi wala mu joxe ko ci loxo wala ak fu mën di joom lépp lu mu joxe defal ko sëñ Tuubaa bu ñëwee incha allah dañ ko defal sëñ Tuubaa ci këram gi ndax liggéey sëñ Tuubaa rek la ñuy woote te sëñ Tuubaa maanaam buñ koy woote kenn ku ne fosu ji yéene kenn ëppale la ci di lenn ci la ñuy doxal loolu it di si yaar suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi toog ku mel ne Serigne Cheikhouna Gueye mi nga xam ne moo jiite woon audiovisuel ak yeneen mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne moo toog sëñ Xaadim bala ñuy delluwaat ci coordinateur ñu ñëw ci yow rek ndax maanaam yow it nga bokk ci commission culturelle bu ñu waxee daara ku ne xam na ne commission culturelle kenn mënu koo wax te tuddoo daara it commission culturelle da cee mokk nga nekk imaam ji nekk ci jàngalekat yi muy pàcc bu am solo moom ci daara ji nga xam ne dañ koo war a defar waaye ci soññ bi yaakaar naa suñu amul matuwaay yoo xam ne ñiy jàng si bu ñëwee duñ am fuñ toog wala julli bu jotee imaam dana am minbar bu mag bu mën a taxaw ñi di xutba loolu it maanaam koom da ciy baax akub jaayante akub woote ndax loolu mën a yemb.
jërëjëf sëñ Modou ñu ngi lay dollee sant bu baax di sant mbokk yi ñu bokkal jitaay bi yëpp jëwriñ sëñ Abdou Diop sëñ Omar Diagne waaye sëñ Xaadim Sall mi nga xam ni it moom lañ dénk doxin bu bees bi nga xam ni ci leen yàlla dimbalee ban mën a dem mook sëñ Modou Diouf ñu ngi leen siyaar ñëpp di siyaare jëwriñ sëñ Axma Dieng waaye di siyaare bu baax jëwriñ sëñ Cheikhouna Gueye moom it ak mboolem ñu àndal liggéeyu presse bi di dellusiwaat kon fii nga toll rek muy wàllu jaayante bi waaye wàllu liggéey barab bi itam muy ndigal loo xam ni Cheikh Mouhamadou Mourtala moo ñu ko digalan ngir ñu am barab foo xam ni dinañ fa dundale suñu diine dundal suñu diine mooy nuy mën a jàngal suñuy doom ñu xam seen diine waaye nu fi mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa itam ndax yoonu murit moom moo xitma ñu ànd nag li ci lislaam lépp amoon na waaye Sëriñ Tuubaa xitma la indi te xitma day yoon wu gaaw a gaaw ci yóbbu nit ci boroomam waaye texeel ko ëllëg itam kon barab bi loolu moo ko sabab barabu jànguwaay nag Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci njaareem ni bëgg naa ko bu ne bëgg naa barab bu ñuy jàngale xale yi bu ñuy jàngalee njaboot gi yaakaar naa ni barab ba fa njaareem te Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma taxawaleen ko ca la waaye barab yi ne bitim réew yëpp Cheikh Mouhamadou Mourtala mi nga xam ni moo wutu Cheikh Khadim ci bitim réew ci saayir ndax Sëriñ Tuubaa noonu na inni uxaatibu nasaara tura te Cheikh Mourtala lañ mën a wër leer naa ñu ni mooy jëmmam joojee dëggal waxam joojee kon barab boobee fa njaareem Sëriñ Tuubaa daa toog bis ba ak mu ni sëñ Mouhamadou Dem fii de bëgg naa fi jàngukaay sëñ Mouhamadou Dem toog ba ak mut bant di fa samp ndax mun ko mu dem looy def nii mun ko dama wut xàmmikaay ndax moom sëñ mu dem mu wóor nañu comme sëñ bi ne fii bëgg naa fi jàngukaay rek dina am mu ni ko xaaral ma defal lu gën a gaaw daal di wax bayit woowu bil Mustafa li banal xudusu madrasatan biha yeesul asa wal jëlul kabat ci jëmmi yon salaa sallama dina ma may ab jàngukaay boo xam ni fa la ñuy xame xam-xam boo xam ni fa la ñuy dindee ak réer ak lépp luy indil ab coono ak nit way woowu keroog wax nañ ci jitaay boobu la ko sëriñ bi way waaye ku ne xam ne barab booba day ndey barab yi waaye barab bii ci la bokk Cheikh Mourtala bi mu fi ñëwee di ko digle mbokk wax na ko léegi jàppoo sëñ Abdou Diop Diop moo ko wax jàppoon nañ ni liy jënd barab bii xalaat seetu ko man sëñ bi daa xamul li xew ci réew mi rek waaye laata mu fay dee si ca déwén sa jot nañ ci ba jébbal ko caabi ji kon nag luy yaatal barab boobu ak lu koy maanaam defal xorriya muy mu gore mooy liñ fi bëgg nu mën ko fay def ndax ba léegi si sutura sëñ bee ci ànd waaye barab bi amagul xorriya kon ci loolu lañ toll ngir defar ko yaakaar naa ni kon nag ku ci def sa alal liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa kat ku ko liggéeyal di nga am texe tey ak ëllëg ndax moom am na bis mu jóg di liggéeyal boppam ngir xam li ci liggéeyal ko kon liggéey Sëriñ Tuubaa jàngukaay fii defe naa ni dara liggéey jàngukaay bii dara féetewu ci féetewu ko jógee liggéey Sëriñ Tuubaa te def sa alal ci yoonu yàlla it suñu borom wax na ko ci alxuraan lu bëree bëri nag yaa llaziina aamanu anfiqu mimmaa razaqakum min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xulla wala safaa ay waay yéen ñi gëm yàlla gaaw leen def seen alal ci yoonu yàlla lee bis ñëw boo xam ni yaxantu du fa am de yaxantu mooy li nga def ci yoonu yàlla tey ñu dencal la ko yowmal xiyaam liggéeyal yàlla amatu fa jaamu yàlla amatu fa am ramm sax den wala safaa sax la wax kenn ku lay ramm sax mu fa dul ku yàlla baaxee mu ramm la ginnaaw buñ taxawee jitaay boobu suñu borom wax nga xam ni amul ramm amul dara lu yàgg yàgg lay door a jox ndigal sallallahu alayhi wasallam mu ramm sallallahu alayhi wasallam door a jox ñoom Sëriñ Tuubaa ñu ramm kon nag dawal fa loo xam ni boo demee di nga ko fekk te nga man ko fi mu ne yaakaar naa ni kuñ ci woo war ngaa wuy si te muy 500 € yoo xam ci at mi lañ la koy laaj ji doole sant baax bokk yi xalaat loolu ndax 500 € ñu lay laaj ci wat lu yomb loolu wax dëgg yàlla nga xam ni weer wu ne matul sax 50 €. loolu yaakaar naa képp koo xam ni am nga dogg bëgg ko nar ko rek di nga ko def te bu ko ñëpp defee nag 1000 personnes yooyu ñu wax sax dañ koy romb ndax leen ni ci gox bi ay 1000 personnes la kon defe naa ne loolu ca dëgg-dëgg koo xamante ni bii ni dégg nga fi Sëriñ Tuubaa waxeen waaye dégg fi Cheikh Mourtala Mbacke waxee woon itam te Cheikh Mourtala nee naa la saayir Sëriñ Tuubaa doon doxe waaye baatin la fi indaale itam nag ndax Cheikh Mourtala ni mu doon doxe ci saayir noonu la doon doxe ci baatin am na turu yàlla yu fi joxoon yoo xam ni ñi ko neex mu wan leen ko ci baatin ñëpp wan na leen ko teñ bokk ci ñi mbooloo mi ne fii kon defe naa ni barab bi daal kuñ ci woo ngir lu ko dundal ak lu ko goreel lu ko yéwénal bés man fee def liñ bëgg
te nga man lii ñu wax wala nga man lu ko ëpp nag ndax jaayante buñ ko waxee la ñu laaj ngay joxe boo ko mënee waaye bu mënee ko lu ko ëpp nag da ngaa war a joxe lu ko ëpp parce que wërsëg tool rek nga war a joxe te jaayante it ñu xam ni mooy engagement nag mooy jël engagement ko wax sëñ Omar Diagne ba mu xas bind sa tur nga la waay xam nga loolu mooy jaayante jaayante bi jëkk ci ab jullit mooy nga tàbbi ci yoonu lislaam xam nga jullit li fi duggoo ci lislaam du la wax dara waaye boo xasee dugg nag dal na déet amatul arrière nag saa boo jógee génn ci lislaam dañ lay rey loolu mooy jaayante boo xasee jaayante ci liggéey biit na nga la waay bay bind sa tur xamal ni na nga jaayante sallallahu alayhi wasallam keroog ba muy jëkk a dem Màkka di umra ji la jëkk a woote jaayante ndax booba yéefar yi dañoo tasee ak moom dëpp ko te booba yéefar yi ñoo ëpp doole jullit yi ba jullit yi mel ni mu gis ni am na ci ñu commencé découragé keroog la jëkk a woote nag jaayante ñëw leen jaayante ak man koo ci xam ne lii ma ne nar nga ci ànd ak wéy ak man di ci ànd ak man ñëwal jaayante dëggal loolu kon defe naa mooy njëbbal gi ni def ci sëriñ bi ndax fekk na nu doon jullit ba nit waaye nag da ngaa jëlaat engagement ci sëriñ bi ni ko lépp loo ne maa nga ca lépp loo dugg ma dinaa ci ànd ak yow loo ma dëgalit ma def ko keroog la sallallahu alayhi wasallam jëkk a woote ak njëbbal yi ñu koy wane waxe ci lii ñuy def tey saaba yëpp jaayante mu fekk mu yónni Seydina Ousmane Makka nekk fa mu ne Ousmane de wóor na bu fi ne dina jaayante daal di jël benn loxoom teg ci bi ci des ne jaayanteel naa Ousmane kon bokki loolu mooy jaayante ci lislaam mooy li nu nekk nun taalibe itam kon nag kuñ ci woo war ngaa ñëw waaye ku xas ba ñëwit nag war ngaa dëggal la nga xam ni wax nga ko sëñ Mour xam naa ñi ngi guddal ñi ngi yemale foofu kàddu yi rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Xaadim ci kàddu yu am solo yooyu ci soññe yi ci ñaaxaate bi liñ ci teg rek mooy tudd nga ko léegi sëñ Modou Moustapha ñu wax ne lu jamono masaan métti lu mu dëgër buñ ne ko sëñ bi nangam ji lay jar de mbaa am na day wax ne man li ma fas yéene mooy lu mën di jar bu ma joxee ñu delloo ma weccet kon kooku dégg nga loolu it maanaam nañ teg foofa ñun itam suñu kii te xam ne mbir du metti nit moo koy metti ndax kenn ku ne fas yëm rek fa la sa jëf di àgg te suñ borom boo duggee ci dara ak sell ak yéene mu fekk la ca gunge la ca kon li ñu dugg nañ ci dugg ak sell ñaan yéene mu fekk ñu ca bañ mën koo àggale ñu del si waat ci coordinateur Serigne Khadim Sall mi nga xam ne léegi mi ngi ñu doon leeral ni nga xam ne moom la fekk barab bi nga xam ne moom la jël avril 2022 ak it li nga xam ne moom la ci gis ci yu ñu war a soppi ak yu ñu war a defaat Serigne Khadim wax ñu ko léegi yi ñu war a soppi yi ñu war a defaat niñ ko seen wàllu gis-gis seen wàllu soppiwaat ni ngeen ko war a defaat waaye it maanaam ba nga ñu waxee léegi bi it bëgg nañoo xam maanaam li ngeen gis li ngeen war a soppi ak fi ngeen ko war a defaat ak fan ngeen jëmee seen pas-pas ba nga xam ne maanaam kër gi fas ngeen koy yónnee àggu fa mu jëm. waaw sëñ Modou jërëjëf maanaam li ngay wax ci ni ma ko mën a tënkee ci nasaraan mooy perspective fu ñu jëmalee barab bi fi ñu jëmalee barab bi moom c'est simple yomb naa xam mooy yaatal ko te yaakaar naa ni point bi ci ëpp solo loolu la parce que yàgg nañ cee toog murid yi bëgg yàgg nañ koo bëgg ñu ciy defi pexe ba xëy na jigéen nañ ci volet exécution bi maanaam ci jëf ji nag daa am loo xam ne moom moo war a dëgëral tànk yi perspective yi weesuwul lu ne fexe organiser jaayante bi murid yi mbir mi egg amul leneen loolu rek la ci financé ko muy loo xam ne 600 mètres carrés yi nga xam ne moo composé barab bi murid yi ku ci nekk boo amee 500 euros ñu jaay la ko mètre carré boo amee lu ko ëpp tamit nga def ko perspective yi weesuwul loolu maanaam fi ñu toll nii moom lépp lu jëmoon ci wàllu administration ak documentation yemb na lépp lu jëmoon ci administration ak documentation yemb na fi mu ne nii kay ñi ngi toll ci xanaa lancement projet bi te comme niñ ko waxee ñi ngi tànn bisu le 25 boobu pour jéem ko cee def lancement bi délai d'exécution travaux yi impresa yi nga xam ne maanaam entreprise yi nga xam ne jot nañ leen a contacter di def ak ñoom lu mel ni appalto maanaam gaara lay doon ku nekk indil ñu sa préventivo ñu xam nu ñuy xaymaa liggéey bi ak fu muy toll am na ci ñoo xam ni ñi ngi commencé rotal seeni préventivo ñu ngi koy jot ba tax na ñi ngi ci liggéey boobu ñun ak géomètre bi te balaa moo yàgg dinañ ci am maanaam ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu hydraulique beeg électricité beeg ñu jëm ci construction bi yëpp li nga xam ne moom la ñuy proposé ak entreprise yi nga xam ne bëgg nañ cee bokk ñu am seeni documentation yi nga xam ne dinañ ñu ko proposé ci li waral loolu nag mooy ñu organiser appalta boobu li koy waral mooy dañoo bëgg liggéey bi doon liggéey boo xam ne day yemb parce que day doon loo xam ni garantie la
lu tax ñu bëgg mu doon garanti bëgguñu ëllëg am benn rëq-rëq boo xam ne liggéey bi da koy considéré da koy wane te boobaa imprese yi koy def du ñu mën a répondre moo tax dañuy établir ay normes yoo xam ne imprese yi nga xam ne dañuy ñëw pour souscrire ci marché boobu dañ koy respecté nga xam ne bu paree dañu la defal lu mel ni certificat de conformité nga xam ne day am tot année boo xam ne bu ñu ko defee ñun bu boobaa dara lu ci rëq bu ñu la woowee yow boobaa yow da ngaa war a répondre maanaam ci gàttal daal ni ma la ko mën a waxee fi ñu jëm nii mooy perspective yi mooy fexe nu ñu duggee ci financement bi te financement bi séentuwuñ ko feneen ci du mbokk taalibe yi comme ni ko sëñ Xaadim waxee muy plan de financement mooy montage financier boo xam ne établir nañ ko taalibe bu nekk 500 euros lañ la laaj 1000 taalibe lañ sax buñ ko amee lu ëpp baax na moyens yi nga xam ne moom lañ ko jotee tamit expliqué nañ ko sëñ Omar Diagne mi nga xam ne mooy trésorier généralu barab bi wax na ko am nañ ay canaux yoo xam ne IBAN bi bu daara ji mi ngi fi bu bis baa ku bëgg jaarale si IBAN dinañ la jox ticket boo xam ne da nga ciy bindu ni ñaata mois laa bëgg a fay sama 500 euros yi wala sama 1000 euros wala sama 1500 euros comme ni ko sëñ Xaadim xaymaa sànq 500 euros yi ñuy laaj moom 41 euros la par weer daanaka ci 12 mois yi yooyu defe naa mbokk taalibe buy liggéey loolu war nga ko mën a ba ci tout tànk yi sëñ Mbàkke ñu dellu leen ñaaxaat ci liggéey boobu parce que tamit koo xam ne yaa ngi ciy liggéey lii occasion la pour nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku am lu ëpp tamit ñu ngi la ciy woo te canaux yi nga xam ne ubbi nañ ko lu facile la ticket bi ñu lay jox da ci am IBAN bi da ngay dem sa banque ni leen nangam laa bëgg bu la neexee ñoom sax am na ci ñoo xam ne am na lu ñu dee ni ñu bu la neexee nga dem jël financement ci sa banque joxe sa jaayante li ci des ñoom ñu la koy décurtarer à la source comme ni ñu koy waxee loolu daal mooy perspective grosso modo ci ni ma la ko mën a expliquer fi nga xam ne fa lañ jëm muy volet financement bi te yaakaar ci mbokk taalibe yëpp li tax ñu organiser plateau bi pour jaayante bi jërëjëf. sëñ Xaadim ñu taxawaat tuuti rek ci li nga wax léegi maanaam dafa am nu ngeen fekkoon barab bi am nu ngeen ko bëgg a jëmee mais ñu gis ne xëy na barab bi fa taxaw ci benn tànk muy xëy na maanaam restructuration bi ngeen ko waxee léegi am na yu téq-téq yu bari yu ci aju woon ci wàllu administration ci wàllu autorisation ci wàllu it xëy na am na yeneen ak yeneen mais nu ngeen mën a fexee ba maanaam bi ngeen ñëwee dafa mel ne buñ déggee ci ni nga waxee yëf yi bloqué wu nañu yëpp wala bu dul yëpp it am na genn wàll gépp bloqué wu li ñu bëgg a xam mooy téq-téq bi fan la ne woon dëgg-dëgg téq-téq bi ba nga xam ne kenn mënu ko woon a dindi. waaw sëñ Maodo jërëjëf ci laaj bi maanaam téq-téq bi moom comme ni ñu koy waxee ni ma ko waxee ci sama njalbeenu intervention rek commune bi ñoo indi woon blocage maanaam suñu dëkkandoo yi nga xam ni ñoom parce que ni ma la ko fii zone industrielle la ñoom li ñu yaakaar ne dañ ko fay def suñu Xaadim souligné na ko léegi wax na ko léegi ñoom li ñu yaakaar ne dañ ko fi def dëppoowul ak li tax barab bi jóg loolu rek a nekkoon téq-téq bi léegi nag ñoom loolu comme demuñu woon ci biir ba am xam ni ñun fii ñoo ko moomoon parce que cambiare nañ destination d'uso bi da artigianale à direzionale loolu blocage la boo xam ne dañ koo defoon di la laaj ay parquet joog di la laaj ay yeneen yoo xam ni maanaam fa ñu xayma woon li ñu waroon a fay dafa ëpp doole mais nag jaam ak pexeem yàllaati dogalam mbir moom da ngay def say stratégie parce que tubaab yi règles yi ñuy établir chaque fois en Italie dañuy wax en Italie dañ naan esprit lettre ba loi boo gis dafa am la lettre ak l'esprit léegi nag day am ay source de contournement yoo xam ni ñun ci suñu xam-xam mën nañ koo bañ a xam mais ñi nga xam ne yàlla da leen a may ñuy ay géomètre wala ñi nga xam ne ñoom dañuy yëg bandoo yu mel noonu maanaam ay porox ndoll yoo xam ni lu mel ni région de Lombardia dañ koy ubbi nga xam ne boo bëggee ay restructuration yow da nga ci naan sërëx nag mbedd moom moo lay yóbbu ci li nga bëgg a def donte boo amee sa barab bu la neexee tamit yow restructuration interne war nga koo mën a def restructuration interne ci barab boo moom loolu mën nga war parce que sa kër bu la neexee da ngay toj miir wëlbatiku dem mais li ngay def rek mooy yëgal ko commune bi léegi nag téq-téq boobu nag li ko dindi mooy région de Lombardie dafa am beneen programme gouverneur territorial bu mu tijji am benn bando boo xam ni pour structuration interne yi yow daanaka doo am loo xam ni da nga ciy warloo commune bi ngay def da ngay ñëw bind commune bi ni leen lii laa bëgg ak lii yëgal leen ci loolu nag la ñu duggee profiter ci loolu pour mën a eggale liggéey bi defaat restructuration yi.
jërëjëf dañ ñëwaat ci yow ci kanam tuuti incha allah bala ñuy ñëwaat ci yow ñu dellu rek ci ki nga xam ne nuyu waat ko Serigne Modou Diouf bokk ci moom it comité de communication ak Serigne Ahmad Diang mi nga xam ne moom i nekk deuxième vice président daaray Touba Zingonia Serigne Modou ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la sant parce que gis nañu vraiment sa taxawaay ci liggéey bi ak it ci ni nga ciy doxale pour liggéey bi jëm kanam li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ak yow ci wàllu communication mooy gannaaw bu weesoo lii leneen lan lañ mën a defaat léegi maanaam ba kàddu yi jote ci nit ñi bañ mën a xam li ñu tax a jóg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk àdduna bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen balaax di leen balwaax di ñaan yàlla suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm di jël ci ziar bi suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi ñu ci tuddee imam sëñ Xaadim Touré ak sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne sang la boo xamante ni moom la yàlla dogal tey moo taaral jataay bi di surtout maam Thierno mu jàllal ñu ko ci mag ñi nga xam ne ñoo fi toog ñëpp muy Baye Abdou Diop mi nga xam ne mooy président bi nga xam ne xañ na ñun ñii di ay ndaw te mujj tàbbi ci liggéey bi moom lañ fekkoon mu jiite liggéey bi ak Serigne Diouf mi nga xam ne tey moom lañu àndal tey en tant que président di jëwriñ ju jiite liggéey bi ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi teew yépp xam naa ñun dañuy ñëw rek ci volet communication bi ci yaatal liggéey bi ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di ñu déglu ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy li am solo li ci jiitu nag mooy ñi nga xam ne ay média lañ yor plateforme yi nga xam ne ñoo ñu permettre tey ñuy mën di wax ba mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi seetaan mën ñoo dégg ndax liggéey bi comme ni ñu waxee historique bi muy Touba Zingonia ni mu commencé woon ci liggéey nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu di leen ñaanal yàlla suñu borom ñi nga xam ne dañoo jiitu ji yàlla yërëm leen ñi fi nekk yàlla suñu borom yàggal leen fi mooy ñi xam ñu nekk Sénégal mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ñun fii li nga xam ne moo leen waroon te ñu matale ko sëkk muy wut barab boo xamante ni tey bu ñu ñëwee ñun ñi dañ ko fi mën a fekk ndax lii bu ñu ko fi defu koon ñun bu ñu ñëwee dañuy commencé à zéro waaye yàlla dogal na comme commencé woon nañ ba def ñun dañoo ñëw di def loo xamante ni mën naa ne day tolloog li fi ñu tollool muy fi nga toll tey nii pour yaatal liggéey bi mais li ci ëppoon solo ñoom def nañ ko kon ñooñu la ñuy njëkk a sant di wax rek ne mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu te fu ci waay nekk nga xam ne dañu daan taal ay oto di def ay commission di dugg ci kër yi tey fii ñuy wax ni àdduna bépp ak ñuy seetaan bépp murit boo xamante ni yëg nga ne Serigne Touba la nga yor moo la ko jox wala yaa ngi yëg dara ci Serigne Touba lii boo ko déggee jàppal ne méthode bu tax nga mën a participer ci lii jox nañ la ko muy IBAN yi ngay seetaan wala Orange Money yi rawatina nag murit yi nga xam ne ñoo dëkke Bergamo ndax ni ko jëwriñ Serigne Khadim Sall waxee mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi ci li ñu soxla muy perspective yi nga xam ne wax nañ ko mu jëm ci 500 euros 500 500 euro yi nga xam ne ñu ngi koy laaj ci murit yi bu murit yi nga xam ne dañoo dëkk Bergamo kenn ku nekk defoon li la war rek xaj na dina ko mati sëkk te loolu nag nañ ko daan defee mënuñoo continuer di ko defee jaayante bi ñu lancé muy kenn ku nekk fa nga toog mën nga koo def comme nu mu gën a commodoo ci yow te xaj na mën nga koo bañ a yëg day fekk nag nga def engagement bi mooy ni ko imaam Serigne Khadim Touré waxee muy jaayante baat la bu diis gann waaye dafa mel dañ ko banaliser ba mu xaw a oyof ndax jaayante moo gën a diis contrat bi nga xam ne moom nga signé ak tubaab bi ndax tubaab bi nga signé contrat nga ne bu 8h ngay xëy wàcc 5h yaa ngi koy respecté mais rawatina Serigne Touba mi ñu yaakaar nag bu ñu jaayantee comme ni ko Serigne Khadim waxee jaayante ke imposé yoo xamante nii dañu leen ne ñetti weer yi fas yéene nañ ñu liggéey barab bi ndax bu tubaab bi bu ñu commencé amul dañuy arrêté liggéey 1 mois arrêté 1 mois reprendre dañuy continuer kon ñun li ñu wax ak ñoom war nañ koo respecté muy koppar yi nga xam ne dox nañu suñu diggante ak ñoom te koppar yooyu nag duñ ko jëlee ci tubaab yi duñ ko jëlee ci naar yi murid Serigne Touba yi nga xam ne ñoo dëkke Bergamo ci ñoom lañ ko yaakaar kon kenn ku nekk ci ñun boo jaayantee la nga jaayante te ñu wax la ko mu yomb lool ni ngay fayee sa téléphone bi nga jël wala muutoo bi ngay fayee wala leneen li nga xam ne mi ngi ci réew mi ñun ñëpp ñu xam ko di ko fay nañu fexe ba respecté ko noonu waa finance dinañ organiser wu ba kenn ku nekk boo jaayantee weer wu nekk da nga ko def boo ko defu dinañ la ko rappeler dinañu liggéey itam ci communication képp koo xamante ni yaa ngi fi itam weer wu dee wu nekk da nga am bilan financier bi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi mooy li fi dugg ak li ci des ndax itam dañu ne nañu laaj lu ñu mën def ko fu ñu xam mu leer nañ te lu mu gën a leer doyut comme ni ko suñu jëwri Ahmad Dieng di faral di waxee ba fas yéene nañu ni nga xam ne moom la ñu jël ci méthode
ci par rapport ak ni ñu daan doxee bi mu nekk doxin wu bees woo xamante ni fas yéene nañ 12 mois yi ñu jëm li nga xam ne fas yéene nañ koo jaayante ak Serigne Touba ci liggéey bi ñu matale ko sëkk. loolu nag kiñ ci njëkk a woo mooy ndaw ñi ndax ndaw ñi tey buñ naan ay ndaw lañ ñu ci bari ci ñun tey mag ñi commencé lii ni ñu jekkoo jamono ñoom jekkoo nuñu ko woon jamono te defoon nañ lii ba lii taxaw. ndaw loo fi gis mu ngi yor téléphone boo xam ne minimum mi ngi jar 200 300 euros doo manqué connexion tey jii samedi bi ñuy wax nii tey daara ji fii ba minuit saa boo fi ñëwee da nga fi fekk ay kuréel ay tuut tànk ay ndaw ñooñu kenn ku nekk yaa ngi xëy di gont macha allah ñeneen ñi ñu ngi ci kër yi te barab bi ku soxla fi nga jëm si rawatina ñi nga xam ne nag dañ di ay daayira Serigne Touba dëkke Bergamo kenn ku nekk am nga sa bis waaye bii Serigne Touba la ñu wooteel kon jëwriñu daayira bu ko dégg bu nekk na nga jàpp ne lii moom sab liggéey la ndax kenn ku nekk am na bis kenn ku nekk am na barab mais Serigne Touba la ñu wooteel bu ñu génnee fii kenn ku nekk ak ñun am nga foo jëm waaye nag bii Serigne Touba woote Serigne Diouf wootewut sëñ Imam Khadim Touré wootewuñu pour kenn dañoo wooteel Serigne Touba jaayanteel ko fi Serigne Touba nag dañu ne moom lebloowut kenn dafa li ñuy def ñun ñoo ko engagé ñun la waroon waaye nag àdduna dafa indi loo xamante ni mënuñu ko faw ñu dem ci banque yi faw ñu jaayante kon bu ñu jaayante itam ngalawaay dañ ko respecté jëwriñ yooyu muy daayira Maam Jaara yi ak section yi macha allah xañ na mbokk yi dinañ ci ñëw yaatu nañ kenn ku nekk ci ñoom nga jàpp ne liggéey bi liggéey Serigne Touba la ndax daara Touba Zingoña bi mooy suñu Touba fii ci Bergamo kon war naa mel ni nga xam ne noonu la ko bëggee noonu la ko borom bëggee bi nga xam ne ñu ngi ko nag mbokk yi jërëjëf. jërëjëf sëñ Modou Diop ci communication bu leer bi wax dëgg yàlla wax ji nga xam ne leer na te it ànd naag teggin ànd naag yar ak teggin waaye ni nga ko waxee léegi rek ci sëñ Tuubaa la ñuy woote wala fi dañuy wax ne lu dagg moroom ma lay fekki waaye ñun lu mën di dagg boo ñu fekkul ci sëñ Tuubaa doo ñu fekk fenn kon ñi ngi ci sëñ Tuubaa lu dagg ci sëñ Tuubaa nga ñuy fekk si te bu ñuy fàtte it nag dañ koy sëriñ Tuubaa Mbàkke dafa def ci ñun loo xam ne kenn mosu koo def mooy li tubaab di wax investissement dafa investir ci ñun li mu investir ci ñun mooy nafsi wa diini suma ahli wala walat wa maskani laka wadiatan abat jaay na léppam bakkanam këram njabootam waajuram ay doomam dem na bay wax na léegi duri yee xalat kërët amu ci dara lépp ngir lan maanaam li man di daj lépp bi ñëwee bénéfice boobu bu fekkoon ne ñun ñoo bénéfice la ñun ne ñun ñoo koy dundoo parce que ñun liñ ciy am ak liñ ciy def ak liñ ciy bénéficier ma muy def fekkewuñ yëguñu tinawuñ mais na la ca gën a neex ñun ñoo ko jël la ca gën a naqari ca moom la des kon ñu nit buñ dee ay gor ci ay cuddit di war a fi waxee fay naar ba xolam sa donte soxlawul ko fay war nañu mën a am loo xam ne war nañ ko yëg ci suñ bopp def ko ci suñ kàttan ci suñ koom-koom ci suñ man-man sëñ Modou Diouf fàttali na ko léegi contrat bi nga am ak tubaab bi bu jotee da nga ko def ba mat sëkk bañ na ci ba booy dem férié sax da ngeen di wiitoo ndax lam la jox nga xëy na dana la doy xale du la doy waaye ca ngay dem parce que contrat la kon rawat naa ko si ak suñ tubaab contrat boo xam ne bakkanam la jaay teretam la teg njabootam la teg pour yow kon soññe bi woote bi ñu ngi ci gën di woo kenn ku ne foo man di nekk ak koo man di doon ndax kat kenn defalul kenn ku ne sa bopp ngay defal sëñ Saliou Mbacke waxoon na ku ne na sa biiru bopp bu mu la jaaxal ndax ki la bind dana am loo ci def waaye biir bàmmeel na la jaaxal ndax loo fa defut doo ko fa yóbbu kon nañ fas yéene ba maanaam biir bàmmeel lu ñu fay yóbbu loo xam ne ñu ñoo ko fa indaale ñu ñëw kon ci Omar Diagne mi nga xam ne toujours moo yor ci wàllu finance sëñ Omar sëñ Xaadim wax na ko léegi ci wàllu maanaam liggéey ku ne xam ne na loxoy neen liggéeyut mais fi ma ñëwee bëgg a ñëwee foofu maanaam à part jaayante bi nga xam ne moom nga wax ne maanaam tant de personnes ku ne 500 euros loolu baax na loolu wax dëgg yàlla waaye damay laaj ndax ci wàllu fonds propre yëpp daara ji am na fonds propre yëpp boppam boo xam ne maanaam lu mel ne xëy na aw mbakkar fekk lu mu amoon lu des source boo xam ne fa la ressource boo xam ne fa la dara di ñëwee ndax gina xëy nañ ne ñoo ngi jaay téere xëy na am na yeneen lu ñuy def te ko ne xam na ne boo bëggee tabax wala boo bëggee def dara boo soxlaa xaalis ba war a dem ci banque bi léeg-léeg def naan la boo amee nangam ma mottali la ndax nangam jooju tey bu ñu demoon ba àgg foofu daara ji am na nangam joo xam ne mën na ci teg loxoom ba nga xam ne suñu xaadim bu projet am paree waaye li mu doon séntu it xëy na ñëwut yow am nga loo xam ne mën nga koo teg ci kanamu banque bi bu fekkee ca banque ba la ñuy dem ndax moom mën la koo àggaleel. waaw kay jërëjëf sëñ Modou nga laaj bu am solo boo xamante ne sax mën naa ni ci la ñu waroon a commencé ndax ñu naan fond de caisse dafa war a am
normalement war nañoo xam banque bi lan la am ak lan moo fa nekk ci ni mu toll ci nin ko mën a xaymaa banque bi am na fa xaalis waaye du xaalis bi nga xam ne moom lañ soxla moom bu ni toll am na fa moo tax ñu wëlbatikuwaat ni bu ñu demee ci banque bi di ko jox finance am na garantie boo xam ne yaakaar na ne bu ñu demee ci banque bi liñ soxla bu dee 80% wala 70% wala 65% yaakaar na ni banque bi dinañu mën a financer ndax jël nañ fi ñaari yoon multu yoo xamante ni avant date bay jeex banque bi fay nañ ko ba mat kon fi mu toll banque bi daara ji yoreelul banque bi dara kon am nañ xaalis ndax bay bul ma ni fii nu toll nii kër gi noo ko moom banque moomatu ko loolu rek day doy misaal ni kon am nañ xaalis dolli ci at am nañ koom moo xam ne mi am na fa am na nag bànqaas yoo xam ni ñu ngi sos ci biir compte banque daara ji am ci ay compte waaye lépp daara jee ko moom ndax lépp ci daara jee ko jur ndax bu ñu nee daara ji ku ñu bokk ci compte ku ñu dugg ci compte daara ji rek ñu di daara ji la ni baasani waaye boo bëgg bu fekkente ne somb fa ne lañu bëgg a xamit mën nañ leen koo wax bu fekkente ne juruñu ko wax it daal li ma bëgg a wax daal banque bi am na garantie daara ji am na garantie ndax garantie ji mu am ci banque bi ba mën a jël 80% mooy ameeluñ banque bi dara te noo moom suñ ñaari barab ba ñetti barab noo ko moom loolu rek doy na garantie amaa nag ñuy wax somba fa ne moom doo xamante ne lu jar la. jërëjëf sëñ Omar jërëjëf bala ñu delluwaat sëñ Xaadim rek ci dernière question ñu dem ci gi jëwrin mi nga xam ne sëñ Ahmadou Dieng mu nekk deuxième vice président bu daara ji te moom it ku ne xam na ko sonn na lool ci liggéey yi yemul rek ci liggéeyu daara ji waaye fu ci gën a bari dañ ko fa gis ci fu mel ne Touba ci kanam ci yeneen kër sëñ Touba yi ak ci daayira bu man di doon ñu ko ci sant bu baax waaye cant gi it mu xam ne liggéeyulul kenn boppam lay liggéeyal ndax suñ Touba moom wala fi dañ koy faral di wax baliku mbartal la boo poussé mu dem boo puusul mu dem kon ku ca àgg ba ba nga puus bala laa kenn di puusal si xam ñu ngi lay nuyu di la ziar yow itam nga bokk ci kuréel gi nga xam ne non seulement da ngaa jiite ci daara ji waaye nga bokk ci cellule communication bokk ci ñi nga xam ne dañuy war a woote dañuy war a soññe dañuy war a it ñaax nit ñi ndax lu baax du doy waaye lees ci def nga dolli ko yow ñu nuyu la di la ziar bàyyi la itam nga bokk mbokki taalibe yi. bismillah barke Cheikh Mouhamadul Moustapha barke borom tundoo di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak ziare bi nag sunu kilifa gi fi toog di sëriñ Modou Mbakke di ziare imam sëriñ Khadim Touré ak mboolem jëwriñ ñi àndal liggéey bi di ziare jëwriñ Modou Gueye rek di la jaajëfal xam naa fi ñuy tàmbalee rek mooy di sant sunu magi taalibe yi ñun tuut tànk yi ñoom ñi nga xam ne nii sëriñ Xaadim Touré wax na ko léegi jëwriñ Abdou Diop wax na ko léegi ñoom ñoo jënd ñoom ban agsi fii te ba noppi ñu ngi toogaat fii fas yéene àndaat ak ñun sas wi loolu nag liñ ci xame mooy murit moo dul wàcc ndax bu kenn doon wàcc Cheikh Rafal wàcc bu kenn doon wàcc Cheikh Issa Diène wàcc bu kenn doon wàcc Cheikh Daaru Assane Ndiaye wàcc bu kenn doon wàcc borom Daaru Muxti wàcc kon mbokk yi nga xam ne ni ñooy suñuy kilifa ñun tuut tànk yi war nañ cee jàngaate ne war nañoo takkaat suñu laxasaay gën a fasaat jom ndax fii kat yéen a wax léegi ne ku tedd ka yàlla na yàlla yokki leeram di Cheikh Mouhamadul Mourtada ñoo xam ne moom dañoo fekke mu ñëw toog ne fii barabub lislaam la suñ borom moomale na ko lislaam muy barab boo xam ne da ngay dégg toujours ñu naan daaray Touba Zingoña lan moo war a indi turu daara ji mooy barab la boo xam ne nii ña ngi fay jàngale bépp téere boo fi indi jëwriñ yaa ngi fi toog di la ko jàngal tuut tànk yi di fi jàng si ñi nga xam ne nii seeni njaboot dañ fay nekk ñu juddoo fii ci réew mi may laaj ndax bu barab bi amul woon xale yooya fan la ñuy jànge ba mokkal faati aku saar barab bii bu amul woon nan la ñuy xame sunuy farata xale yi nga xam ne nii fii lañ juddoo ak it ñu sàggan ne man nga xam ne dañoo teel a ñëw ci réew mi te bari na loo xam ne xamuñu ko woon bu barab bi amul woon nan lañ koy def
ni jëwri ma Diouf wax léegi nag ñun tuut tànk yi bu ñu amoon nañ gën a takkaat laxasaay ndax kenn ku ci nekk ci ñun yaa ngi ak téléphone boo xam ne nii dana jar 300 euros te du manqué crédit waaye ñi ànd ak mag ñi nga xam ne ni dañ leen fee fekkoon ñoom ñu liiwu ko te ba léegi seen dërëm du ci jóg kon ñun tuut tànk yi li ñu waroon mooy ne yéen ñii kat jiitu leen rek waaye lépp lu ci war nañ koo def ñun kër sëñ Tuubaa gii nag ci si ngooña moo ka ca Daaru Marnaan ñoo yem képp li tax ma wax loolu nag mooy la ñuy def ca kër ga ca Daaru Marnaan ku soxla dem fa lu waay di woote lu jëm ci kër sëriñ Tuubaa dem fa moom moo xew fii ci daara si ngooña jàng ak jàngale ak lépp bis bu ñu yëkkati rek ngir sëriñ Tuubaa defe ko fi rawatina dégg ngeen bis bi nga xam ne moo tax ñu woote ci muy bisu xasida yi nag moom lu ne da caa ne kon mbokki taalibe yi liggéey sëriñ Tuubaa nag dafa am loo xam ne nii faw ñu bàyyi ci xel ñun tuut tànk yi mooy jàng alxuraan sëriñ Tuubaa moom kenn gënu koo fonk alxuraan ci la alxuraan ndox moom la ma xoon bàyyi maam njaa si siise rek sëriñ moom alxuraan lañ ko moo ko moom bu dee xasida ak lu ma di doon waaye nag góor yàlla yi ngeen di dégg yépp ñi raw dañoo gontal sëriñ Tuubaa bu dee jabootug boppam sunu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim lépp loo xam ne nii taalibe def na ko muy bay indi muy bind kaamil indi muy dajale àddiya indi def na ko ndax xam ne ne daana wax ne Serigne Touba ma jur waaye juba ma doy te xam ne ne Serigne Touba moom ku bëgg a jariñ ci moom da nga koy liggéeyal bu dee Cheikh Mouhamadoul Fadel noonu boo demee ci rakki boppam it bu dee borom Daaru Muxti noonu mooy képp koo xam ne nii rek dégg nga ñu koy wax ci ay jaar-jaaram ci ak njàmbaaram dafa xëyal Serigne Touba gontal ko Serigne Touba ku ñuy liggéeyal la xitma sëñ Oustaz andi na imaam Xaadim sëñ Xaadim Touré wax na ko léegi Serigne Touba ku ñuy liggéeyal la Cheikh Abdoulaye daana wax ne du ku ñuy xeexal du ku ñuy xulool ku ñuy liggéeyal la kon nag ñun nan la ñuy def ñun demuñu toolu àllarba ba nga xam ne nii Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo ko kere woon demuñu ca ñun lan mooy sunu liggéey mooy yëkkati addee di ko joxe addee nag weesuwut fii nga xam ne nii fi lañ bokk toog muy kërug Serigne Touba di kërug lislaam ñu war koo defar kon kenn ku ci nekk ci ñun xanaa nag liggéey doo war a yaatu rek waaye ñun waa Bergamo gi war nañ koo mën a def rawatina tuut tànk yi kon nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax liggéey bi liggéey boo mës a dégg nag ci yoonu murit buñ ko yëkkatee da ngay dar sa gémmiñ ndax léegi jëwriñ Abdou Diop ak sëñ Xaadim oustaz imam sëñ Xaadim Touré wax nañ ko nee nañ koroog biñ njëkkee wax li xam ne nii mooy jënd daara ji ñoom xel nanguwu ko woon waaye nag booba dañoo xamul ki wax xam nañ ko sax waaye dañuy xaw a tiit ca la ñu tudd ca limub xaalis ndax doomi sëñ Tuubaa ko wax dégg ngeen nee nañ ba mu fa laataa del si barab ba mat na loolu nag lépp yoonu murit noonu la nekke ba ci université bii Sëriñ Muntaxa mujj taxawal yàlla na fi yàgg te wér ba mu tuddee milliards ya ñëpp dañ naan bërët te dégg nga la mu wax dane li koy defar moo koy yor kon taalibe yi xam leen ne kat Sëriñ Tuubaa kenn du dul moom amuñu it lu dul moom du waxi kese nag ndax li ma leen wax léegi rek Cheikh Mouhamadoul sëñ Modou Moustapha ba muy jëlee raay ba njaareem di ko indi Touba kenn mësta dégg keneen ku ko def nit maanaam loolu liggéey gouvernement la jëlee raay njaareem indi Touba Cheikh Mouhamadoul Fadel ba mu fi toogee dafa waxoon ne lii may bay ci tool yi bu naree weesu jimaa ji ak biir bi yàlla seey na xorom jimaay njaareem magi taalibe yaa ko taxawal Cheikh Issa Dieng ñoom sëñ ma Ndumbe sëñ Balla Faali Dieng ak jàmbaar yooyu jimaay Touba gii carrière ba koroog ba nga xam ne nii ña ngay woote daje bu mujj ba ca njaareem sëriñ Modou Moustapha ñëw Cheikh Rafal ñëw sëñ Modou Moustapha Fall ñëw ak ñeneen kilifa ya tubaab ba naan ko lii di ngir gàllankoor rek sëñ Modou Moustapha dana woon tubaab bi daa xamul waaye man liggéeyu sëñ tubaab buñ ne ma woon solul soldaar ma matit ma solu waaye sëñ Modou Moustapha Fall dafa jóg wër ba jàkkaarloog sëñ Modou Moustapha ne ko loola tubaab bi wax neel waaw njaareem ba Tuubaa foo ñu fa tegloog weñ ñi teg ko fa te booba dara newut ci compte yi pas-pas rek la
kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi fi may daaneele sama kàddu mooy ndaw ñi nañ am jom. bu leen xoolee plateau bii daal sëñ Abdou Diop mii ak sëriñ Xaadim Touré mii war nañ ñoo gën a soññiwaat ndax dama wax ne moom ba ñuy liyee ñu ngi ci ba muy mat ñu ngi fi ba bañ koy bëgg a yeesalaat ñu ànd kook ñun yàlla leen fi yàlla yàggal te wéral leen mbokk yi taalibe yi nga xam ne dañoo jiitu ku mel ne bëgg Cerno yàlla na ko yàlla xare àjjana ak ñëpp mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jiitu ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha barke borom Tulloodi maa ngi ñaanit yëpp ko aajo ju fi waaye indi wala nga ñuy seetaan yàlla na ko yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa faj ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha barke borom Tulloodi barke xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Ahmad ñu ngi lay sant yow itam mbokk yi seetaan ñu ngi leen di seetaan yéen ci gërëm yéen ñëpp mu mel ne li ñuy cërale woon ci waxtu li ci des ci laaj bu mujj bi nga xam ne la ñuy dem ci sëñ Xaadim Sall rek doo ko def léegi maanaam nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal jotaay bi waaye balay loolu rek ñu leen di fàttali yéen ñi seetaan fu ngeen mën di nekk mooy bisub jaayante boo xam ne ni ma ko waxee léegi tey ab lancement lay doon waxtaan woote leeral li jëm ci liggéey bi ak fi mu toll ak li ci des waaye jëwriñ yi fas yéene dañ jàpp incha allah benn bis boo xam ne spécial maanaam jaayante lay doon nga xam ne en direct lay doon fii ci Touba Zingonia TV ñu ànd ko ak ñëpp bu boobaa it ànd ko ak di ci ñaan ak di ci woo l'ensemble des médias yi nga xam ne ñooy couvrir rawatina les médias murit yi nga xam ne ñoom ñëpp bu lu xew li ñëwee ñoom ñëpp dañuy ànd liggéey kon bis ji àggee daañ leen woo ñoom ñëpp ñu jàpp ci ñuy liggéeyal ñëpp Sëñ Tuubaa yëkkateendoo dóorandoo kon muy loolu nga xam ne dañ leen di fàttali ba tey rek ñi nga xam ne dañoo fas yéene dugal seen wërsëg wala seen koom-koom ci liggéey bi ñu fàttali ne bunt yi mi am na ci BCC banque crédito coopérative ci Serrano ni ñu leen ko waxee woon léegi flyer bi daañu leen ko woon léegi maanaam ci li nga xam ne mooy régie dana leen ko woon comme ça ngeen gis IBAN yi numéro téléphone yi ngeen xam ne ci ngeen mën a dugale Orange Money ak Wave mi ngi nekk 00221 77 84 85 907 00221 77 84 85 907 bu fekkee ñi nga xam ne dañoo bëgg a jokkoo ak ñi nekk ci biir réew mi ci ñoom it yor ci wàllu information ci wàllu ci jaayante yi kër Serigne Touba gi ñoom it mën nañ leen jot Serigne Moustapha Mbaye 329 894 69 44 329 894 69 44 wala nga woo Serigne Modou Diouf 392 317 69 44 392 317 pardon 392 317 18 65 mooy Serigne Modou Diouf kon loolu mooy information yi nga xam ne dañ leen ko bëgg a jox murid ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaayante dañoo bëgg a jàppalante dañoo bëgg a dugal ci liggéey bi nga xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la liggéeyu ñëpp la ñu ngi nuyu it ki nga xam ne bokk na ci jëwriñ yi nga xam ne muy doog a ak si Baye Moustapha Mbaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax moom itam di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi kër gi di seetaan jëwriñ Sëriñ Xaadim ni ma ko waxee woon léegi rek ca départ ba une dernière question xam naa lépp du fi xaj beneen yoon incha allah dañ ko gën a yaatal ci journée jaayante bi nga xam ne moom lañ fa su gën a yéen si mais koo doon laaj tey maanaam sa xel mu dal ci wàllu li nga sumb wàllu li nga nekk muy liggéey bi nga xam ne ci nga nekk pourcentage ku la doon wax léegi tey foo toll ci war a démarrer liggéey bu comme yomb ci war a commencer ban pourcentage nga mën a am mën ko jox nit ñi nga xam ne ñoom it dañuy dugal seenum koom-koom ñu xam ne kat man mii li ma doon joxe ndege fekk tant de jours léegi liggéey bi dina commencer wala dañ ma ko àggale. waaw jërëjëf sëñ Modou loolu comme ni ma ko waxee sànq rek délai d'exécution de travaux yi mi ngi aju ci murid yi li ñuy jaayante bu ñuy Sëñ Tuubaa dimbalee ba ñu jàppandal ko yaakaar naa ni li ciy des pour ñu ko balaa 4e mois ci weer wi comme li ñu projeté ak géomètre bi yaakaar naa ni dinañ ko mën a sottal parce que lépp mi ngi aju ci financement autofinancement wala préfinancement wu liggéey bi parce que liggéey bi étape yi ko war a définir maanaam ni ñu ko war a tëralee étape bi njëkk li ci topp ak li nga xam ne moom moo koy mujjal lépp tëral nañ ko ba pare léegi nag li ci des moom exécution la te exécution yi li tax mu am maanaam jëf bee ci des jëf bi mooy financement bi financement bi moom séentuwuñu ko feneen ci murid yi lañ ko séentu bu ma lay wax contrat de confiance bi ma am man mi nga xam ne maa ngi suivre dossier bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk ci comité de pilotage bi di leen gërëm en passant parce que nekkul liggéey bu yomb parce que dafa nekk loo xam ni li tubaab bi wax dafa impegnativo
maanaam ci li ñuy échanger ci ay téléphone ay email ay rendez-vous ay réunion lu bari la ñu nekk ci fu may pourcentage bi may wax mooy en confiance moom am naa 80% yoo xam ne moom d'accord yaakaar naa ni moom li ci ëppoon solo te gënoon cee jafe moom romb nañ ko moom yaakaar naa ni financement bi moom ak dëgg murid yi dëggu murid yi nga xam ne moom ak namm gi ñu namm liggéeyal Serigne Touba man contrat de confiance am naa ci à 80% que ni xam ni fi mu ne nii 20% yi ko war a montali mooy jaayante yi nga xam ne murid ñoo ko war a mën a jaayante ba financement bi taxaw ba li ci les ñu liggéey ko. ci wàllu li ma bëgg a laaj foofu it mooy ci wàllu téq administration wala ci wàllu autorisation kon fii na mën nañu am njort la rafet ne maanaam yoon wala autorité yi te ñoom seqatuñoo ak ñoom lenn loo xam ne mën nañu cee teqatal ba tey ñu mën a yëkkati suñ kër. non ci wàllu administration moom comme ni ma ko waxee sànq rek lépp li nga xam ne moo aju woon ci li ñu diggante ak communication yi nga xam ne dañ ko war a jotal commune bi nga xam ne mooy fii ñu nekk ci autorité commune yi ci Zerano étape yooyu yoo xam ne yu ñu passé la parce que wàll woowu géomètre bi lañ ciy liggéey moom mooy produire document yi nga xam ni moom mooy dem ci commune bi moom moo naan document sàngam la ñuy defar pour mu dem ci commune bi bu waxtu wi yónnee ko jot moom loolu moom moo koy dox na ko ba daanaka lépp li nga xam ne moo ci des na à part dernière communication pour communiquer waa commune bi ne bés sàngam la ñuy commencé liggéey yaakaar na administration moom à 75% 70% établir nañ li nga xam ne moom mooy norme yi nga xam ne effectivement dañ ko war a def pour répondre yi nga xam ne mooy critère d'exécution des travaux yi nga xam ne moom mooy liggéey bi jërëjëf. jërëjëf sëñ Xaadim ñu fàttali rek ne maanaam ci bisu xasaayit bi it nañ ci mbégte mu rëy di leen fàttali ne sëriñ Mamoun Mbacke ibnu sëriñ Fallou Mbacke moom it dana teew ci bisu xasaayit bi ndax di ngeen ko xamee ne moom ak fomp ko mën di fekk it maanaam toujours moom dafay wax ne bis bi bisam dana ko feewee si dana ko fekkee si dana fi waxtaan am solo kon bala ñoo tëj rek di leen ko waxee woon léegi ci ndoorte li dafa am ko ñu fi fekk si koo xam ne moom itam kenn du wax jotaay bi ci doo ko ci boole kenn du wax daara ji te doo ko ci boole kenn du wax xasaayit ci doo ko ci boole rawatina kenn du tudd 25 décembre te doo ko ci baale ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Mbaye muy jàngkatu xasaayit jiital kuréel ji yi nga xam ne ñooy jàng xasaayit rajas nekk fi moom ci daaray Touba si ngooja lu mel nii buy am moo fi jiitu moo fi mujj xam ngeen ne ay soxla day dabe ay soxlaa ko doxoon ba mu tax a yéex a ñëw waaye lu mel nii saa bu masaan am lu ne mooy jiite mooy mujj comme Serigne Moustapha Mbaye moom it gannaaw daa am lu ñu tàmm ci moom lu ñu miin ci moom lu ñu xam ci moom tama nit wax dëgg yàlla fu ma dajeek moom fu ne danaa ko sàkku ci moom te mooy gannaaw bu nuyoo ba noppi ni mu ñu ko faral a defee bala ñoo dem ci baatoo tàggatoo yi sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziar di la balaax di la ndokkeel di la gërëm di la sant yi ci taxawaay bi waaye gannaaw nuyoo beeg soññe bi nag la nga ñu daan mosal rek bu la neexee mosal ñu ko léegi bu la neexee bàyyi ko bu ñu koy tëjee te mooy yëkkatim xasaayit jërëjëf Serigne Modou salaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér di ñaanal Serigne Mamour ibnu Cheikh Mahamadou Mourtada suñu borom yàggal ko fi ndax mooy suñu jëwriñ fii ñu nekk ci diaspora bi loolu jàllee di siyaare Serigne Khadim Touré ñi toog nga xam ni ñooñu ma tudd ñëpp tey jii moo fi taxaw seen taxawaay kon Serigne Khadim ñu ngi lay siyaare di ci teg jëwriñ Serigne Diouf ak mbooloom ñu fi toog ak Serigne Abdou jëwriñ xam naa lu baax moom du doy waaye daanaka fi ñu toogoon mën nañ faa toog ndax li ñuy jotaay bi rek bi ñu duggee ci barab bi gis jotaay bi rek suñu xol sedd na ca loolu yàlla rek lañ ko seereel te damay wax ni nit bu fekkee ni ay atam romb na juróom fukk yaakaar naa lépp lu muy wax rek dina ci bàyyi seere yi nga xam ni ëllëg ñu ngi ànd ak moom di ko bind waaye bi ñu duggsee ba gis toogaay bi rek suñu xol sedd na te dara waralu ko lu may liggéey bi kon daanaka guddal gi du ko jar ndax liñ ci war a wax lépp daanaka liñ fi teewee doy na sakk ci wóor nañ li jiite it noonu rek la tëddee kon ñu xamal leen ni rek mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal muy Serigne Abdourahmane Lo mi nga xam ni bokk na ci ñi nga xam ne bi ñuy sos daara ji fi la ci la bokkoon
ak Serigne Moustapha Dieng ak Baye Mourid ak Serigne Ousmane Diop Taysir ak Baye Cheikh Mbeng ak Cheikh Moustapha Mbay xam nga ni bërki démb rek daje woon nañu bi ñu yëgee liggéey bi ñoom it def ci seen participation ci wàllu soññee wàllu wane ne liggéey bi sori ko taxul nga bañ ko bàyyi xel te loolu kenn ku ci nekk ndax liggéeyu daara Touba Zingonia sa bala nga koo xam sax nga sori ko boo ko soree ba gis yeneen liggéey yi jëm ñu ko tuddee liggéey sëriñ bi ci nga yéege nag li na fii ndax fii am na lu fi ne ndax xam nga sëñ Abdourahmane wax na ko bërki démb bi ñu koy déglu nee na sëñ Moxtada yal na ko yàlla dolli leer ci tax ñu ci barkeem fu ne dem na fa waaye nag fii lañ mas a dégg mu ni sàllaaw suñu borom moom ma leen ko islaam te xam ngeen lu jiitu muy ñëw bi ñuy defar fii fee la toog plafond bi parewul ndox mi bi muy yàlla def muy taw muy seet ndox mi di wàcc ba fi fa mu toog loolu ñëpp fi leen fekk ñu ci bari bokk waaye gis ngeen bu mu génnee keroog sax pullman la ab kaara ko fi jële ab kaar la duggal waaye bi muy dugg ci kaar bi muy def nii di dem lay wax naan waaw sàllaaw suñu borom moom suufal fu ko neex ñu jàmm ko fa kon loolu day bokk ci ne kon fii bokk na ci suuf soo xam ni kon suñu war a jaamu suñu borom waaye bu wëlbatikoo nag ñëw fekk ñu defar palaaf loolu doon sennatul mu ni suñu borom moo ma leen ko islaam kon wàccuwaay yi nga xam ni war naa tax kenn ku ci nekk jaayante ci barab bi dafa bari am na loo xam ni bu la fi fekkul it ndax ku mel ni sa ñëpp di jóg bu toogee leeral la ni lii fekk na ma fi ak lii nga xam ni mel ci yoon yi loolu rek yow mi nga xam ne fekkul fi sax war na laa doy kon daal xam naa sëñ Mourou li ñuy def mooy sant yàlla bu baax. xam naa tey jii rek am na mbokk moom woo ni moom naa joxe turam ñu bind ko ci lépp lu mu fi joxe soxna say na bi muy ñëw kee toog ne loolu it ab soññe la boo gisee ma koy leeral it ginnaaw dañuy soññe ci liggéey bi am na loo xam ne soññe la ci mbokku taalibe bi yi koy seetaan ndax moom ne nee na bi mu ñëwee ci réew musta liggéey fenn ci ditaa njaayam ne rek la lu mu am ci la ko am waaye nag li mu bëgg mooy lépp lu ñu joxe nañ ko bind léegi la ma woo di ma ko wax waaw tur bi sax ne ma ko fàttali yaay say mbay léegi bi mu ñëwee la ma woo ni ma kat man lii rek ci laa ma sa yëngu loolu nag dalay woon ni sëñ Ablaat bi mu wootee milliards ya dafa daal di wax ni sëñ Touba de yéem na ma ndax saa koy maanaam weccet wañ doon indi ñii naan ñii saa baay laa joxeel ñii saa maam laa joxeel loolu yoon yi dafa yàgg ay bari yëf moo tax lii it jàpp naa ni banque yeeg ñu ngi koy tudd man de sama xalaat laa wax waaye jàpp naa ni mën na caa bañ a àgg ndax xëju nu ci de bu fekkee ni def nañ ci pas-pas man na noo bañ a jël benn dërëm ci banque benn nag ndax nee naa leen murit buy sëñ Touba jaral jaay kër gisaguma ko ci man ñi ma xamagul te am na ñu am kër ba am ba luwe am ñuy tabax xam ngay téléphone sax lu yomb la moodu waaye bari na murit yoo xam ni liggéeyu sëñ Touba bu jar ñu jaay seen kër wala seen terrain def ci gisuma ko te am na mbokk moo xam ne dafa defaroon kër gu yànj kenn ci njabootu sëñ Touba mu woo ko ni ko dama bëgg nga ñaanal ma ci kër gi ba koo ko ñëwee xool kër gi yéemu ko ni ko waa mbaa fexe nga ba sa kër ëllëg mel nii mbokk taalibe bi dafa daal di woo architecte bi ni ko xaymaal ma kër gi ñu xayma ko ca suba sa mu wecc ko yët ko doomi sëñ Touba jooje ni ko kat kër googee kat laa far wecc ko ndax dawal ko ci kër ëllëg googee kon xam naa ñoo ngi soññ ñëpp di ñaan daal seytaane yàlla nañ dàqal seytaane ndax li nu am dafa gën li nu am muy sëñ Touba dafa gën lépp te yàlla jagleel na ko kon yaakaar naa ni montre or wala jaarab or wala téléphone bu am valeur wóor ñoo wooti ko sëñ Touba nit ñi ko denc ñu koy lebi ci banque ba ca nga mën ko ca joxe ñu mën ko wecc ko def ci maa ngi jégalu ñëpp jërëjëf ñu ngi ci catal émission bi xam naa sëriñ Mbàkke jiite ni nga defe woon léegi xale yi soññ ci xasaayit yi waaye soññ ñoom it ci kërug sëñ Touba gi ndax sëñ Modou Diouf wax na ko léegi xale yi ay tuut tànk lañ kenn ci ñoom ñi ngi xëy di liggéey koo gis ñoom am na téléphone boo xam ne gën ngaa ndaw 300 euros la yor yaakaar na téléphone yooyu baax na lool ndax jumtukaay la li ñuy liggéey ci am ci ñu mën cee defar seen bopp waaye jumtukaay yooyu li muy baax war nañ ci wónnee jumtukaayu sëñ Touba bi nga xam ne moo tax ñu am jumtukaay yooyu nga soññu leen ci ñoom it ci jotaayam jaayante boobu
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi dellusiwaat di commencé nag di jégalu bu baax a baax xam naa nag soññe bi moom ndaw ñi dañ koy yaatal ci Bergamo gépp ginnaaw bu ñu jaajëfalee bureau bu bees bi nga xam ne moom la fi daara ji teg ñu ubbi ñu defal ñu benn commission muy ndawi daaray Touba Bergamo yamaluñ ko sax Bergamo ndax ñun sunu mbébét mooy fépp foo xamante ni si fa la ndaw nekk ci Bergamo rek ñu fexe ba saw ñaq dugg ci daaray Touba Zingoña te loolu def naa tàmbali woon nañ ci ba def ci ab liggéey bu kawe nga xamante ni jotoon nañoo commencé recenser bépp ndaw bu fi nekk ñu xam fu mu dëkk xam lu muy liggéey jaay ko carte de membre képp ki nga xamante ni si jaayoon nañ la carte de membre man mi nga xamante ni man lañ jéñ ñi maa nekk ca kanam di doxal liggéeyu ndaw ñi maa ngi lay soññ commencé di la soññ ci sa carte de membre boobu mooy nekk je m'engage pour Serigne Touba je m'engage pour Serigne Touba mooy damay engagé wu jaayante ngir Serigne bi jaayante ngir yeggale liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la fi mag ñi defoon ndax jàpp naa ni ñi nga xam danaa luye jigi-jigi am kër dikki dem te banque ba def fa financement boo xamante ni 10 ans la woon ñoom mag ñi ñu fay ko ci juróomi at loolu ab soñña la boo xamante ni ñun bépp ndaw bu fi nekk Bergamo laa wax du ma wax Zingoña ko ndax man damaa jàpp ni bu nee Zingoña rek affaire bi day daal di am fu muy yem te ñun Bergamo lañ wax ñun ndaw ñi suñu mbébét mooy fexe ba Bergamo yëpp daaray Bergamo nekk benn que muy Virango que muy Valseriane ak fu man di doon ñu fexe ba ndaw ñi nekk ci Bergamo gépp bokk ci daaray Zingoña defe naa ne buñ yàlla dimbalee ba ndaw bi nga xam moo nekk Bergamo ñépp sosoo ci daaray Touba Zingoña defe naa ne lu ñu song nañ ko daan lii nag man dama cee dégg tuuti loolu gaa man sama xel da cee dal loolu sama xel da cee dal lu ñu waroon a fay 10 ans ñu fay ko ci juróomi at booba lim bi dafa xawoon a néew mën naa ni léegi nag lim boobu maanaam 5 ans mi ngi fi ñun ndaw ñi ay jamono yi nga xamante ni lu ñu war a fay ci 10 ans ci 5 ans lañ ko fay jamono yooyu gars yi dañ daan jël train dox dawal vélo ñu dem jëli leen ñiy jël train ñu mën a ñëw ci daara ji jamono ji nag da ngay toog sa kër ba ni heure daara jot na 30 minutes nga toilette sol sa baylaat defar say kawas taal sa oto bu normal xësidee jot nga dem nga taal sa clim bu dee tàngaay la bu dee sedd la nga taal loo xam moo lay tàngalal oto bi nga ñëw ba ci daara ji gaare boo duggee bu la neexee dem waa gars yi ana café gi dama ni gars yi ñun ndaw ñi nañ jël liggéey bi def ko suñu yëfi bopp suñu yëfi bopp mooy nañ jël ni liggéey bi ñun ndaw ñi képp ku ci bëgg bokk na la ku am 75 ans ni bëgg naa bokk ci ndaw ñi ñëwul ñu ànd liggéey bi waaye liggéey bi man xanaa ñu bañ ñu bàyyi moom wet ci waaye man ak li nga xamante ni ñoo ànd liggéey muy communication nga xam daanaka ndaw ñoo ci ëpp jàpp nañ ni liggéey bi ñoo koy defal maa ngi jégalu ci kii bi ma am beneen bu ma bëgg indi mooy daf fi am ñoo xamante ni ci daara ji ci kuréel gi dañ fi jaaroon ñooñu dama leen bëgg a soññ ndax jamono dafa indi jafe-jafe jamono boo xamante ni mbooloo ñu bëri nekkoon nañ ci daara ji tasaaroo nañu ñooñu nag dama leen di sensibiliser di leen yéene ja ngeen amoon ci daaray Touba Zingoña tey la yéene ji gën a fort fépp fu ci waaye nekk ñi nekk Belgique xam nga leen di ngeen ma dégg ñi nekk Sénégal numéro yaa ngi ni daan ko tasaare fépp ci réseaux sociaux yi képp ku ci war jot di nga ci jot ba la nga xamante ni moom nga amoon yéene def ko ci daaray Touba Zingoña nga fedd li yéene joone yàlla nañu yàlla dimbali te yërëm ñu ba ñu am ci ndaw ju kawe barkib jërëjëf sant nañ bu baax ci woote bi ni nga xamee ne ndaw noonu la mën a soññe moroom ma noonu nga leen soññe ñu ngi leen di sant bu baax bala ñu ñëw ci sëñ Xaadim rek mu wax katam di ci ndoor li xam ngeen ni leen ko waxe woon sëriñ Abdou Mbakke mi fi nekk bi ñuy door da ko fekkoon yor jukkib xasaayit te loolu farata la woon moo tax joxuñu ko woon mu nuyoo ñu jox ko rek moom it mu ziare ñaaxaat soññi nu ak dolli ñu ñaan ci li nga xam ne mooy li ñu doon def tey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di jiiteel ci nuyoo bi imaam Serigne Khadim ak suñu mag ñi baax ñi nga xam ne nekk nañ fi ñoom ñëpp su ma limee rek dama daal di juum soññee bi de xanaa man moom dama si jiital sama bopp rek ndax wax dëgg yàlla biñ fi teewee ba léegi liñ fi dégg lépp lu dal xel la ndax suñ dee ay ndaw ñëw ci réew mi njëkkee si ngooña bi ñu fi ñëwee ba léegi lépp loo xam ne moom la fiy dégg rek mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak jàngal xuraan ak yu mel noonu kon nag dañuy fas yéene summ ci liggéey bi ànd koog yéen
ba lépp loo xam ne rek mbokki taalibe yi ñu ngi ci ñu dugg ci suñu loxo bu baax a baax ndax comme ni ko Serigne Ahmad Dieng waxee ndegam sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moom mooy taaw Sëñ Tuubaa ndegam moom moo jaayoon njureel gi jëndee ko ak taalibe maam Ceerno Birahim mi nga xam ne moom mooy rek sëñ bi moom mu jël mbokki teg ko fële jëndee ko ak taalibe kon ñun ñi nga xam ne ay sëtaat lañ waruñoo bëgg benn cër ci Sëñ Tuubaa dañoo war a jël suñu lépp delloo ko sëñ bi nekk ay taalibe jéem koo liggéeyal ba koroog suñu borom di ñu moom te foofu lañ fas yéene teg suñu tànk jaayante bi nag ñun danañ ci dem ba mujje tàkk ak képp koo xam ne rek ab murit nga waxuma sax ab murit waaye dama ne képp koo xam ne rek ab jullit nga war ngaa mën a bokk ci jaayante bi ndax ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ne fii nii nekkul këru Sëriñ Tuubaa këru lislaam la këru lislaam nag yaakaar naa moom yemul ci murit rek képp koo xam ne naa ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah rek si nga bokk ba tax na ko ñu ngi ciy soññu ñëpp xam naa wax moom daa nekk loo xam ne lu xaw a jafe la ci man waaye comme ndigal la dañ ko daal di jëfe rek asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Mbacke Balla yow itam ñu ngi lay sant bu baax ndax ku ne xam na ne jot amut bu ñu la gisee it maanaam xel yëpp dem nañ ci fi nga jógee ak li nga doon mooy Daaru Musti ga nga doon nga xam ne di nga maam kuy sàkku xam-xam sa xel dina dem foofa yar ak teggin ak lépp sana xel dem foofa waaye teewut bokk ki ñu bokk ak Sëñ Tuubaa lépp dañ koo bàyyi def ko mooy li nga xam ne moo di taalube kon oustaz Sëriñ Xaadim oustaz imam lay sant bu baax a baax ci teewaay bi xam nañ ne di nga jot gi bariwut ci li fi ñëpp wax lépp xam naa ci lu gàtt soññe moom def nga ko ba noppi bu mucc ayib waaye ci tëj waxtaan wi rek boole kook ñaan goo xam ne moom nga ñuy gunge ba benn yoon incha allah. jërëjëf sëñ Modou xam naa comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla wax ji mat na sëkk kenn ku ci ne li nga wax rek buñ ko tegan ci kanam àdduna si ñuy déglu dana doy sëkk ab soññee kon yàlla defal dégg ak topp nuy siyaare bu baax jëwriñ yi nga xam ne nag ñoo sampoon barab bi rawatina ñu nekkoon ci wàll gi ñu nekk sëñ Abdourahmane Lo sëñ Moustapha Dieng sëñ Dame Gakou ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi doon jiite sëñ Ousmane Diop Taysir sëñ Amsatou Diop rahmatullahi alayhi rahimahullahu ñoom sëñ Moustapha Mbaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal baax ci kàddu yu am solo yi ñu fi yëkkati ci soññee di ñaan yàlla li nga xam ni yéene nañ ko ci lépp rek yàlla nañ ko yàlla matalal kon nag fi ñuy daaneel rek mooy wax ji lépp rafet na tënku na dal nam xel itam ci ñi nga xam ne yor liggéey ñoom sëñ Xaadim ak ñëpp rek lañ fi wax dal nam xel li ci des mooy nu fas yéene jël engagement boobu ñu waxoon rek mooy jaayante moom mooy engagement te mooy jébul doon ab taalibe mooy da ngaa jël engagement ci ànd ak sëriñ bi ci lépp lu baax lu muy def doo ca dellu gannaaw mag ñi foofu lañ nekkoon démb ànd ak sëriñ bi te ñooñu sëñ Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax waaye ñooñu ñu tuddee mag dañ ñoo mag waaye jamono ba ñuy liggéey bu rëy boobu ñëpp ay ndaw lañ ñoom ñëpp ay ndaw lañ sëriñ bi nga xam ni moo doon woote te ñi ci ëpp moo leen magan amul woon ñeent fukki at kon defe naa ni ñoom ñëpp ay ndaw lañ woon kon nag nan delloowaat suñu xel te ñoom ak njàmbaar gu rëy ga ñu doon dem ko xaay ku ci ne bu ñu lay wax da ngay yaakaar ni sax te fekk na booba sax tout temps Mbàkke yaa ñi nga àndal ñu ngi leen doolee ñaax ci loolu ñun ñi fi nekk ñépp it bi ñuy dugg ci liggéey bi ak liñ fi jëkkatu lépp muy luye gaag njàngale maag yépp ay tout tànk lañu tam li jëm Dramane Lo ndax koo xam ne xëy na ci juróom benn fukket nga wala sa juróom benn fukket manqué na soo rombee fanweer at ci ginnaaw boo ci génnee loolu defe naa tout tànk fa ne te ñi ci ëpp ci ñun foofu lañ nekkan bi ñuy sóobu ci liggéey bi kon ndaw ñi ngi leen doole soñ ci ni liggéey bi ñu koy taxawal ñi ci ëpp ci yéen a ñu ëppoon ay at kon na ngeen xam ni liggéey bi yéen a ko war a yor te fi ngeen féete muy wàllu kuréel na ngeen bàyyi xel ni ñooñu fi nen nag di mag tey te doon ay ndaw di yoroon kuréel bi kat ñooman Pastef lañ ñoom liggéey bi ñoo ko yoroon am na jamono bi ñu may door a dénk liggéey bi dama leen noonu man de moo ko sañoon bureau bi kuréel gi waa kuréel laa koy def boo du jàng mu neexan na loolu waaye nag seen Pastef ci liggéey bi taxan ma wax loolu kon nag yéen ñi kuréel tey bàyyi leen xel ci lu ni liggéey bi yéen a ko war a yor kuréel jàng baax na lool waaye bu leen ci yem nag ñi ngeen fi fekkan kat ñu sañcoon lii ñoom liggéey bi kenn demuloon ba leen ci kon ñu ngi ci doole foofu la ñuy tëj suñu kàddu rek di doole sant baax sëriñ bi ci jitaay bi di ko jégalu itam surtout maam Thierno Birahim wax dëgg yàlla
addiyaal ko teral ko rek moo nu war waaye dégg ngeen engagement bi mu jël ak foofu it rek fi la war a nekk ndax maamam ju baax ji foofu la nekkoon nag moom musta nu ngoo wàcc ci ñi sëriñ bi mujj jox ab cër ñu beru ji sax ci la bokk te engagement bu matale rek moo ko defalan ñu ngi yemale foofu kon kàddu yi sëñ Modou ñaan suñu borom li ñu yéene lépp nu matal ko waaye suñ ci rafetee njot te jël ci engagement it jot na ni sëriñ bi nañ ci fekk wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jawrin imam Khadim Touré ñu ngi lay delloo nuyoo di la delloo sant di la ziar di bég ci yow ci jataay bi ni nga ko rafetale di parafito rek ci bala ñuy tëj waxtaan wi di nuyu it jawrin Abdou Diop mi nga xam ne ma leen ko waxee woon moo nekkoon njiital daara ji Serigne Omar Diagne mi yore wàllu finance Serigne Mbacke jiite mi yu jiite kuréel xasaayit gi nga xam ne ñoomit tuut tànk yi nga xam ne wax dëgg yàlla ay jàmbaar la ñoo ubbi ci bi ñu doo commencé waxtaan wi Serigne Abdou Mbacke di sët ci maam Thierno Birahim moom wax dëgg yàlla cantuk boppam lañ koy baral ndax jataay bi yàgg na te it xam naa ne yitte yi bari na waaye lépp li ñuy woote jar na ko mooy jaayante ngir sëñ Tuubaa bisu xasaayit di sant imam Khadim Touré mi nga xam ne moom itam mooy imaamu daara ji usa jëwrin Serigne Diouf mi nga xam ne mooy président bi ak ànd kook Ahmad Diang mi nga xam ne moo topp ci moom Baye Moustapha Mbaye mi nga xam ne mooy itam mooy deuxième vice président bi surtout coordinateur mi nga xam ne vraiment développé na fi waxtaan na fi leeral na nit ñi ci li nga xam ne moo aju ci wàllu administration ci wàllu li nga xam ne mooy liggéey bi loolu tax maanaam leeral bi leer na loolu ñu ngi koy sant ci baax moom itamit incha allah xam naa beneen yoon bu ñu jëlee spécial jaayante dina gën a ñëw ak ñun ci lu leer nañ ñi ndax nit ki bu fekkee daf lay jox xaalisam di la nga ne ko damaa bëgg a def nangam dafay jaadu bu jamono ñëwee de temps en temps nga ne ko li nga ma joxoon kat lii laa ci def fii lañ ci jëm fii lañ ci toll moo tax ci wàllu administration mu leeral ko ba mu leer nañ ñu ngi lay jërëjëfal bu baax sëriñ Xaadim yombul lu jafe la wante nag Sëñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal demal rek te xam ne léegi maanaam boo ci bëggee yow yiw wa dana la ci fekk ñi ngi sant it Baye Sidi Fall mi nga xam ne moo jiite propagande ci fi nga xam ne fépp fu wàllu diine di yëngoo rek lu man di doon dañ ko fa fekk ñi ngi koy sant bu baax a baax Serigne Modou Diop mi nga xam ne moo yor communication ak l'ensemble ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi teew kuñ tudd ak tuddul ci wàllu organisation dañ ci sant dégg nga Serigne Modou Dieng Serigne Modou Diouf ñoom ñi nga xam ne barab bi ñoo ko mébét ba mel ni Serigne Modou Seck ci wàllu organisation ñoom leen dañ seen dégg nga sëñ Cheikh Mbuub ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp wante nag ginnaaw bañ santee loolu yëpp mënuñoo ñàkk bañ a sant xam naa li ñuy wax wala fii wax koy xaram di ca jaayu ñi nga xam ne it maanaam ñoo taxawu liggéey bi ca mooy ma commission de presse bi nga xam ne ñoom ñoo taxawal liggéey bi it ci sant gi it dañ ci àggale ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Diop mi nga xam ne bokk na ci wax dëgg yàlla historiquement buñ koy wax maanaam di xew ci daara ji ak liñ ko sañce ak fi sëñ bi ñëwoon ak lépp mën na koo wax ba mu àgg lépp xëy na tey yeneen yi te moo ko jàpp ba ànduñoo moom waxtaane sant Serigne Cheikh Naga yi dañu ko waxee ci départ ba sant it kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon tout tànk yi njàng mi nga xam ne wax dëgg yàlla seen itte yëpp mooy xasaayit waaye dama leen ko waxee léegi du ñu mën a tëj mukk te santu ñu ñi nga xam ne ñooy waa audiovisuel sonn nañ ca bëccëg ba léegi ñi ngi fi def lépp ngir maanaam liggéey bi mën a jaar yoon te ñuy ñaan it waa daara ji ñu sant leen dimbale leen jàppale leen ndax ay tout tànk yoo xam ne bëgg nañu liggéey lépp loo xam ne maanaam technologiquement moom la ñuy liggéey bëgg nañu àgg fa bëgg nañ ñoom it kenn duñu ci raw ñun ñoo ciy raw ñëpp parce que dem nañ ba bu ñu tuddee daara Touba Zingoye ci wàllu technologie léeg-léeg suñuy image bu ñu génnee fu ne la ñuy woowee ne kan moo film yi image te loola ñi ko def mooy kon meññetu daara ji moo jur ñooñu comme la suñ laa doon wax ne kër l'islam mi ngi commencé jur koo xam ne doonatul koo xam ne rek day tudd doon wala day conférence waaye mi ngi jur koo xam ne maanaam day jàng ca daara ja ba ñëw léegi maanaam liggéey ci technologie parce que télécaméra yi ngeen gis ñi ngeen yor am na ci koo xam ne ci ñoom wala ci ñoo xam ne ci ñoom dimanche fii la ñuy ñëw jàng buñ paree wal bi di ko teewut ñoo yor caméra bi sant leen ñoom ñëpp sant sëñ Modou Awa sëñ Maam Góor Kan ci coordination bi Mor Diop ci léegi mi nga xam ne maanaam moo nekk ci biir mu sant it ki nga xam ne mooy Mour Thiam mi nga xam ne moo nekk ci sonorisation bi Ousmane Touré Kouline Jim ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen bal àq it ci kàddu gi ndax maanaam jël micro dafa metti laajul xam laajul it maanaam ëpp kenn xam waaye wax ci boppam metti lépp loo xam ne génn na te jubluwuñ ko ci ñu ngi leen di ñaan rawatina yéen ñi nga xam ne toog ngeen jëgal ñu ko wante nag day sas woo xam ne bu ñu ko sasee faaw ñu def ko ndax liggéey Sëñ Tuubaa kenn du ci woo kenn muy bañ kon ni ñu leen ko waxee woon ci tëje bi mënuñu ko màkk bañ a def Baye Paté Mbaye yaay suñu ki nga xam ne yaay suñu njiglaay saa bu ñu daajee ku ne ma ne Baye Paté na nga ñu tëjal jotaay bi kon ñi ngi lay ñaan ñu ne nga tëddal ñu jotaay bi di nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba beneen yoon. jërëjëf xam naa dafa am pour lu ñu fàtte woon rek war ko leeral maanaam bi nga xam ne ni taxawal nañ liggéey bi
mbokk yi waxoon jokk ak Serigne Mamor jot nañ ko ci waxtaan ceeg moom mu am ci mbégte ñaanal mu ci xam naa am na ci tamit yéene joo xam ne bis bu ñu àggee ca 25 ba dinañ ko feeñal ci kanam mbooloo mi ndax xam na ni lii buñ koy def moom lañ koy defal ñaax na ni tamit ni buñ ci am lenn luñ ci ragal wala dara ndax dañuy liggéeyloo ku ñuy liggéeyloo nag li la nga war rek mooy necc rek yow kon loolu xam naa dañ ko fàttoon waaye lu ñu war a wax la ndax moom mooy suñu jëwriñ nag wax dëgg yàlla sëriñ bee di maanaam dex ku dem di ku soobu di des bu denne xam boroomam sëriñ bee di maanaam dex ku dem di ku soobu di des bu denne xam boroomam ku soobu te woy te ay yoonam wa feesal ci ay leeram ba faf di duyali moroomam ku sàggan sànku faw te lab te doo duy doo seddoo xam boroomam mi nuy ba maa ñi waaju xam na dégloo te réew réew lu jikkoom moo xam boroomam Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba ci Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba day may ku ko bañ di woo ku ko bañ di neexal di safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam di faj aajo ku génne ndox di seexal di génne rooyu tuskare yi jox boroomam dogante nag jël gi wala nasaraan sukun bilaay ñépp dem niiraan saana ilaay bil munaajaate waa badal axnaayati an haati daloon na yàlla ma wal awliyaa ma la yashaaru huwati wa awliyaa xasidati faqat xasaayid الكرام ولتقودوا أبدا هديتي مهجلة كل ملك كان مناسئا وأحسان ملك ما نرجو مسار هي بلا إله إلا الله شيخ بامبا مال واجو ما jox benn dërëm masul ko junni boole ko samay ngërëm waaju ma jox junni ma ful ko million yawmal xiyaamate du am ay bakkaar waaju ma jox junni ma ful ko milliard yawmal qiyaamati du am ay bakkaar du weddi laa sëriñ na si seen ndongo Cheikh Bamba bari na ko moo ay dongo amu ca lut benn dërëm ca mbay ma mu fa koor ko Cheikh Bamba moo di mbay ma Cheikh Ibra Faal yéen ñi fa Cheikh Assane Thiam jox ko junni ñu ko jox ko Bamba Sëriñ Bamba nii junni bi li muy bari soore si dërëm bi moo ko fi indi dañu jégalu bu baax te ñaan barkeelu junni boobee nga xam ne dërëm boobee nga xam ni
ba sëriñ bi bayloo sëriñ Assane Thiam boole koo ki ndongaam mbay ni mu nitteeg ni mu yàggee mu pare lépp benn dërëm la ca am mu indil ko sëñ Touba Cheikh Rafal daal di jël junni woon yónnee sëñ Touba ni junni bi li muy bari bari séeré si dërëm bii moo ko fi indi kon liggéeyal sëriñ Touba rek am solo kon loola aw jàngil lañ tey jëlee noo ngi jégal bu baax te ñaan yàlla nañ ko fekke yàlla nañ ko tal yàlla nañu am yàlla nañu am xolub joxe sëñ Xaadim yàlla na yàlla guddee sa fan sëñ Mbàkke noo ngi lay siyaar yaay sunu kilifa ci daara ji yaay borom daara ci ñun wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin kontaan nañ lool buñ la gisee ñoo ngi bég ci sëriñ Abdou Diop sëriñ Omar Diagne sëriñ Mbacke jiite sëriñ Diouf Xaadim sëñ Xaadim sëñ Sidi Fall sëñ Moustapha Diop sëriñ Modou Diouf Ibrahima Kulim Dioum ba ci sëñ Xaadim ñëpp rek ñu fi teew ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne lii daal nan jël laxasaay rek laxasu dañuy tiim rek la ma waxoon rek sëñ Ablaat daa waxoon ni sëñ Tuubaa yaar du ko defal kenn pas-pas ak tàmbali du ko defal kenn waaye lu ca waay def lu ne rek la ca des moo ko war kon nan am pas-pas ca tàmbali jërëjëf sëñ Modou. jërëjëf Baye Moustapha jërëjëf mboolem yéen ñi doon seetaan ñëpp mu doonoon seen première édition boo xam ne moom lañ doon def ci jaayante kër Serigne Touba bi ak di ko bigale it le 25 décembre bi nga xam ne mooy na journée spéciale pour xasaayid la comme ni ngeen ko déggee ci woote yi ak soññe yi ak góorgóorlu ñu fas yëpp incha allah ni ko imam waxee léegi le 25 à partir de 8 heures ci ngoon bu jotee incha allah ba guddi gi xaaj kon yéen ñëpp ñu ngi leen di woo di leen jox jàmm di leen fàttali rek nag maanaam saa boo xamee ne jëwriñ 8 heures ci suba ci looy commencé ba guddi di leen jox xam rek ne bu ko coordinateur waxee léegi saa bu ñu demee ba jàpp bis boo xam ne spécial mooy bis boo xam ne ci la ñuy jëm dëgg-dëgg ci woote rek incha allah dañ ci def plateau spécial boo xam ne parce que yéen ak ànd ak média yi nga xam ne ñëpp ñoom la ñu àndandoo liggéey incha allah boobaa dara du leen ci ump boobaa fu waay mën di nekk fas yéene it woo mbokk yi nga xam ne yëpp seeni alal mi ngi ci seen poste yàlla rek ñor leen def ci yàlla rek ñor leen boobaa kun ci xam ku ci waaye xam comme man doom fas nañu yéene laal bàyyiwuñ kenn sa dërëm dem ci ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ñuy jëriñ tey moo ñuy jëriñ ëllëg wasalaamaaleykum wa rahmatullah